seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani arrahim. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi waj'al bihaqqi wajhika alkarimi safarun masashin liya jazaan salatun wa taslimun min allahi dhil ithmi ala man lahu qatti wa yanhuhu bilbasmi صلاة وتسليم من الله ذي الإثم على من له خطي وينحوه بالبسم صلاح الذي يهوى المقفى محمدا عليه السلام الله في اللوح بالرسم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخير خديمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di fas yéene amal ay jataay yoo xam ne insha allahu taala dana koy jëme ci jéema leeral téereb minanul baaqil qadim fii siirati cheikh al xadim cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu bind ko ci arab di ci leeral di ci chara doxaliinu sëriñ bi cheikhul xadim radiallahu taala anhu wa ardaahu anna. leeraloon nañu ko sax yoon wu jëkk sunu kem kattan waaye dañoo del si fas ci yéene jaaraat wane ne yoon woo xam ne insha allah fas nañu yéene mooy gën a jot yoon wii nag ñu koy amal ci càkkutéefu sunu mbokk mu baax di sëriñ Saalixu moom sëriñ Fàll moom sëriñ Shuaybu radiyallahu taala anhu ñu gën koo miin ci sëriñ Saalixu xasida ñu xamee ko lool sëriñ Saalixu xasida. kon ñu fas yéene ànd ak moom ànd ak bokki jullit yi bokki taalibe yépp liggéeyal ci sëriñ bi te jëm yàlla rek tax te ñaan sunu borom mu jariñ ci jullit yépp ak murid yépp te jariñ mu ci te gërëm lépp. fii la téere bi tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallama taslima awnuka ya muinu wa bika nastain alhamdulillah wassalatu wassalamu ala xaatami nabiyina wa imami almursalin sayidina muhammadin ibni abdillah. bu ko defee Cheikh Mouhamadul Bachir mi taalif téere bi ne هذا الكتاب المبارك سميته منن الباقي القديم في سيرة الشيخ الخديم. téere bu barkel bii dafa barkel na ndax da ko bind ci dundu Sëriñ Tuuba te Sëriñ Tuuba léppam barkel moo tax mu ne téere bu barkel la ndax dundu Sëriñ Tuuba gu barkel. mu ne tudde naa ko minanul baaqil qadim fi siirati cheikh al xadim. minanul baaqil qadim ci xasaayid yi la bokk. xasaayid yi Sëriñ Tuuba taalif nga xam ne la ca ëpp day mel ne jëmmi boppam la cay leeral ak nu muy sante boroomam ci xéewal yu bari yi mu ko defal. muy téere boobu tàmbalee barra anil baaqi min al amraadi. sëñ Basiru ne noonu la tuddee téere bii muy bind ci moom di ci leeral nag doxalinu sëriñ bi. mu ne toftale naa ko nag gii toftale nii laa koy toftale nii la téere bi di tëddi maana damay andi ab tàmbali ci yaatum xelam moom Sëriñ Tuubaa
xelam mu yaatu loolu mi ko sunu borom jagleel loolu nag dana làmboo ak màggam ak na ko sunu borom maanaam nañu ko bindee ba muy ndaw ak kersaam dana làmboo it ak njàmbaaram dana làmboo ak sàmmam dana làmboo ak tabam ci yépp dana ko indi ci tàmbali bi lu ci ne mu am lum la ca leeral mu ne bu ma noppee indi ab gëstu ci xam-xamu tasawuf bu ma noppee shara leeral maqaamatul yaqin muy juróom-ñeenti maqaamaat yooyu nga xam ne gaay yàlla yi ay jaaruwaay la ci ñoom ñu yéeg jëm ci seen borom mu ne indi kon juróom-ñeenti bunt yoo xam ne dama koy toftalee tëral ko ci maqaamaatul yaqin juróom-ñeent yooyu mu ne ndax kat sëriñ bi moom kenn munta leeral mbiram lu dul dafa tudd maqaamaat yooyu ak seeni xaal ndax musta dund ci lu dul maqaamaat yooyu musta jëfe ci lu dul ñoom rekk la tegoon tànkam ci jaamu boroomam tabaaraka wa taala mu ne la may bind ci maqaama yi yooyu la may bind ci sëñ Tuubaa teg ko ci maqaamaat yooyu bala maa ñëw ci ni ko sëñ Tuubaa dundee damay indi benn laltaay bu néew ci maqaamaat yooyu ak seeni xaal leeral la maqaam bu mu dugg dala cay leeral lam la ca war a leeral la axwaal ya soog a ñëw ci ni ko sëriñ bi dundee mu ne noonu ko nit ñu bind ci maqaamaat yooyu niñ ko leeral rek noonu laa koy ñëwee incha allah mu ne dama tànn nag tëraliinu Abu Taalib al-Makki nam toftalee téeréem ba ca Quutul Quluub noonu la ca dama koo caa royee noonu la tànn toftaleem boobu laa tànn fas ko ne toftalee téere bi mu ne ndax moom téeréem boobu dafa nekk ndey fànn gi ndax moom mooy téere biñ jëkk leerale tasawuf mooy Quutul Quluub leeral gu yaatu mu ne ak itam li tax ma tànn ko itam boobu ci la mooy moom lañ jëkk leeral gu yaatu ci tasawuf waaye itam ak nit ñu baax ñi di boroomi xam-xam yu ñu naw niñ sukkandikoo ci téereem boobu doy leen ku mel ne imaamul Ghazali yi ak ña mel ne moom mu ne moo tax Abul Hasan Ash-Shaadili radiyallahu anhu waxoon ne Quutul Quluub moom day maya leer day joxe leer Ihya Ulumuddin nag day joxe xam-xam Quutul Quluub bi Abu Taalib al-Makki taalif Abul Hasan Ash-Shaadili ñëpp xam ko muy nitu yàlla ku mag mu ne Quut day joxe leer Ihya Ulumuddin boobu imaamul Ghazali taalif nga xam ne la ëpp ci la ca Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa ci la ko jëlee ba àggoon ci wax ne maanaam ci mbindum imaamul Ghazali la ko jëlee ba àggoon ci wax ne bu ma nee qaala rek imaamul Ghazali laay wax am lam koy tudd lam ko nar a tudd ci téere bi day bari ba mu ne bu ma nee qaala moom laa ci jublu kaneen ku may ndeewe xam nag dinaa leeral aw turam imaamul Ghazali moom moo taalif Ihya Ulumuddin Abul Hasan Ash-Shaadili ne day maye xam-xam waaye Quutul Quluub moom leer lay maye kon Quutul Quluub lu am solo la sëñ Bachiru ne buntu bu jëkk bi ci maqaamatul yaqiini juróom-ñeent yooyu bu jëkk bi mooy dama koy def ci tuubam at tawba mooy maqaam bu jëkk bi bu ñaareel bi ma def ko ci muñam as sabr mooy maqaamam ñaareel mi bu ñetteel bi ma def ko ci santam as shukru mooy maqaamam ñetteel mi bu ñeenteel mu ne ma def ko ci yaakaaram ar raja mooy maqaamam ñeenteel mi mu ne bu juróomeel bi dama koy def ci ak ragalam al xawf mooy maqaamam juróomeel bi ragal yàlla mu ne bu juróom benneel bi ma def ko ci ak dëddum àdduna az-zuhdu mooy maqaamam juróom benneel mi ci maqaamaatul yaqiin tisa mu ne juróom ñaareel bi ma def ko ci ak wakkiilum ci yàlla at tawakkul mooy maqaamam juróom ñaareel bi mu ne juróom ñetteel bi ma def ko ci ak juróom ñetteel bi ak juróom ñeenteel bi ma jëme ko ci ngërëmam ak soppam ar-rida wal mahabba mooy juróom ñetteel ak juróom ñeenteelu maqaamaat yooyu kon juróom ñeenti maqaamaat yooyu ñi ngi noonu ci la sëñ Bachir di teg li muy bind ci sëñ Tuubaa mu ne lenn ci buntu yi nag dana am ay fusul ak i xikaayat
ay fusul ay teqale ak i nettali yoo xam ne lépp lu agsi ci lu ñu war a indi rek danañ ko ci indi. mu ne bu ma noppee nag maa ngi fas yéene tëje téere bi shahaadaat seere yi nga xam ne kilifa yi ak ñi ñu xam lool ci réew mi fudul réew mi ci boroom xam-xam yeeg nit yàlla yeeg sëriñ si seereel nañu ko Sëriñ Tuubaa wala lépp dana ko indi ci mujj téere bi. mu ne boo dee nag karaamaat yi nga xam ne ay xar baax la moom lu mel ni wéeral ak ràgg ak saafaray tawat ak soppi mbir yi nga soppi ko ak faj aajo yeeg di wuññi yi nëbbu woon ci mbir yi maanaam di wax lu amagut maanaam kashfu mu kashafaat yi mu ne yooyu moom beraluma leen bunt ndax yooyu moom dafa bari ba kenn mënu koo takk. mu ne danaa ci mosal rek ki jàng téere bi tuuti ci téere bi ngir barkeerloo ko ci tudd gi ma koy tudd waaye loolu taxuma jóg. mu ne képp koo xam ne bëgg nga ca lu yaatu maa ngi lay joxoñ téereb lenn ci sunuy bokki taalibe ku mel ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Mokhtar Bintaloo am ñoom bind nañ ci yoo xam ne ku ca dellu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind na téere boo xam ne lépp da koo jëme ci xarbaaxi Sëñ Tuubaa yi tudde ko al minahul miskiya. sëñ Mokhtar Bintaloo moom it sëñ Bachir nee na moom it bind na ci ku bëgg a am lu yaatu ci loolu daal dellul ci seen ñaari bind yooyu. mu ne waaye sax matale lépp sax moom kenn mënu ko. Sëñ Tuubaa lim def ci xarbaax ak i mukaashafaat ak saafara ay ràgg ak saafara ay tawat ak faji aajo lim def ci xeet yooyu moom yoo xam ne kiimaan la xarbaax la yooyu moom kenn mënu koo matal. bindkat lu mu mën a bind mënta indi lépp donte géej yi yëpp ay daalañu sax xalima yi mënuñu ko bind. xalima yi mënuñoo bind xarbaax yi Sëñ Tuubaa yi lépp donte géej yi ñooy seeni daa kon loolu ku ne xam na ne mëneesu ko. bu ko defee kon nu leeral leen ne téere bi nga xam ne mooy bunt bu jëkk bi tàmbali nañ ko tey jii di àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru dul qeexda weeru diggu tabaski tolloog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin 2021 ci lañu tàmbali liggéeyum ñaareel bi ñu fas yéene liggéey ci téereb Minanul Baaqil Qadiim bi fas ko yéene leeral ci wolof sunu kem kattan muy delluwaay mas naa wax ne mooy delluwaay bi féete kaw ci ku bëgg a xam mbirum Sëñ Tuubaa delluwaay bi ci féete kaw gën ci leer mooy Minanul Baaqil Qadiim ci dundu sëriñ bi. ne woon na la ci njëlbeenu téere bi dana la andil ab muqaddima maanaam mosal la ci yaatu xelum sunu sëriñ bi radiyallahu taala anhu waaye mu ñëw jëkk laa xamal xel ci boppam mooy lan. sëñ Bachiru na xel leer la gu tedd gu bokk ci sunu borom tabaraka wa taala. mu ne moom nag xel jikko la ci nit ki danay dolliku ci kem barik jëfandikoom ak barik ak setteem maanaam expérience. nit ki lu mu gën di jëfandikoo xelam ak lu mu gën di am expérience rek xelam di gën a dolliku bu ko defee xel mu ñu fàggu lañu koy tudde. mu ne mën naa am nag xel moomu nga xam ne jikko la léeg-léeg nga gis léeg-léeg mu yaatu lool ci lenn ci nit ñi nga gis ci koo xam ne day yaatum xel mu rëy lay amee mën naa doon sax gone waaye ci xelam mu baax aku gaaw déggam aku ñawam ni mu xewe woon ci ibnu Zubayr Abdullahi ibnu Zubayr ci saxaaba yi la bokkoon ba ko Omar ibnul Xattaab rombee boobu mooy xalifa radiyallahu anhu sayyidina Omar nee na ibnu Zubayr nekk ak moroomi goneem di fo
gone ya bañ seeni Omar di ñëw ñoom ñëpp ñu daw ba mu des Abdullahi moom rek moo dawul. bi Seydina Omar agsee ba ci moom dal di koy téye ne ko lu tax dewoo ne say moroom. Abdullahi ne ko yow amirul muminin yow buurub jullit ñi man kat nekkuma ci lu wóorut ba tax ma di la ragal balay daw. yoon wi it xatul ba may topp ngir yaatal la kon lu tax ma war a daw ci maanaa xawma ko. Sëñ Basiiru ne unzur hada al jawaab al jayyid al baliig xoolal tontu lu rafet lu jote nii nan lay jógee ci koo xam ne weesoo gul ati foofu ci kaw yoon ci gone maanaa. sunu boroom tabaaraka wa taala nee na wa maa yaqiluha illa al aalimuun nee na la ayaatin li qawmin yaqiluun nee na lahum qulubun yaqiluuna biha ci alquran. sëñ Basiiru ne boo demee ci xadiis ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Ali la doon wax ne ko yàlla bindul mbindeef mu gën a tedd fa moom xel. ba tey ci xel yonente bi waxoon na Seydina Ali ne ko nit ñi buñ dee jéem a jege seen borom ci xeeti topp yàlla yi yow jegeel sa borom ci sam xel. maanaam jëf yi ngay def ci jaamu yàlla na nga ko jëfe ànd ak sam xel maanaam. ba tey ci xel waxoon na saxaabi bi ñu wax Abu Darda ne ko yow Abu Darda dollikul am xel boo ko defee da nga dolliku ci sa borom ak jege. Abu Darda nee na ma ne ko jote naa la sama baay ak sama ndey ana ci kan wala ci lan laay mën a amem xel ci laay mën a dollikum xel. yonente bi ne ko ijtanibil maxaarima wa addi faraid allahi takun aqila ne ko wattandiko yi ñu tere yàlla tere yépp na nga ko wattandiko tey jooxi faratay yàlla yi mu ne gàll nga di ko def boo ko defee da nga doon boroomum xel. kon moytu tere yàlla yi jëfe ndigal yi day dollim xel mu am njëriñ. ne ko boo noppee itam jëf yu baax yépp rek nga di ca nga xam ne gàlluñ la ko muy nawaafil yi loo ca mën nga di ko def jëf yu baax yépp rek. mu ne ko boo ko defee da nga dolli ko ci àdduna am xel dolli ko ci sa borom ak jege dolli ko ci moom ak tedd. Sëñ Basiiru ne wax nañu ne boroomu xel dëgg mooy ki nga xam ne day xelli ndigali yàlla yeeg tere yi maanaam li yàlla diiri digle da cay nekk di ko jëfi li yàlla tere moon ko gannaaw kooku mooy boroomu xel. mu ne ndax xam-xami xel yi benn mu nekk jëm lépp ci wàllu diine wala mu jëm ci wàllu àdduna. mu ne kàttanu xel nag attanul mën a boole ñaar yi faw ñu lëngal ci benn bu ko defee jëm ci faaw nga lëngal ci benn jëm ci. mu ne boroom xel nag mooy koo xam ne day xàmmee la gën ak la ñu gën bu ko defee nag waxtu wu ne rek muy xàmmee ma am la gën ñaar bu ñu leen tegee lii gën lii moom la ñu gën boroom xel ci la gën lay jëm. boo tegoon àdduna ak alaaxira nag ku ne xam ne ba gën wal aaxiratu xayrun wa abqaa alaaxira moo gën te moo gën a yàgg ndax yemul fenn àdduna ku ne xam ne ni mu gàtte. sëñ Basiiru ne boroomam xel kon mooy ki nga xam ne day tànn alaaxira ci àdduna wan gannaaw àdduna jublu alaaxira. mu ne lu gën a bari nag ci kem ak ñawam rek ci fexee am loolee muy wut ñi lay yewoo di ko ca safaan ba maanaam nu mu gën a yittewoo am àllaaxira gam tànn di càkkuteefam ni lay gën a ñàkkala solo àdduna nga xam ne day mel ne ku ca amutum xel. mu ne am na xadiis bu wax ne inna akthara ahlil jannati al bulhu ñi gën a bari ca waa aljanna mooy ñi gàttoonum xel. sëñ Basiiru ne ay fi umuri dunya kama fassarahu bihi al-Ghazali fi al-Ihya. mu ne ña gàttoonum xel mooy ñi gën a bari ci waa aljanna ni ko xadis boo waxee mu ne loolu nag lam ci jublu mooy ñi gàttoonum xel ci mbiri àdduna mu ne noonu nii la ko imaam al-Ghazali firee ca Ihya bi Ihya Ulumuddin
sëñ Basiru ne ki nga xam ne moo tànn lay def ca lay jeex waxtu wu ne day ca warteem jëpp da koy jëme ci fexe am loole mu tànn jumtukaay yi ko koy may yépp mu boole ko la ca des nag nga xam ne moom day jeex moom da cay wane da cay doyadi doye yu ànd akuk defe akuk ñàkk yewu ci lépp lu ko koy may ci gàttal daal boroom xel mooy ki tànn àllaaxira ndax moo gën a yàgg ci àdduna ji nga xam ne lu gàtt gàtt la yitteem jëpp nag mu jëmee ko ci àllaaxira fexe koo am àdduna moom du ca am soxla mu ne kooku daal fa huwa al aaqilu inda ulamaa al aaxira kooku muy boroomum xel dëgg ca boroom xam-xame àllaaxira ya suñ Basiiru na ci loolu nag ci ngay xame yaatug xelum sunu sëriñ kon mu ñëw ci sëriñ bi xel kon xelam mu yaatu ci loolu ngay xame yaatug xelam ndax moom ak dëddu àddunaam ginnaaw àdduna ak alaaxira day ñaar àdduna di lu gàtt alaaxira gën te gën a yàgg ndax yemul fenn boroom xel day xam ba muy dal di tànn alaaxira lay tànn kon ci loolu ngay xamee xelum sëriñ bi mooy na mu jublu woon alaaxira dëddu àdduna doyadal àdduna lool ci ndawam ba ca magam waaye fa loolu musibay àdduna yeeg balaa yi yépp mën koo muñ daanaka du ko faale mu ne sunu sëriñ bi radiyallahu anhu diirub bam xàmmee ndeyjooram ak càmmooñam mosuñoo seetlu ci moom luy nuru ak njoom wala ak tooñ kenn ba ci waaye juróom wu góor ak wu jigéen mosu leen a tooñ mu ne dégg naa ñu ne moom sax ci jamono yi ndawam yooyu ku daa beru la ku daa sëgg la itam nga xam ne daanaka daawul sikki daawul jaxasoo kenn daawul jàmbat dara daawul toggoo dara itam fépp fu ko ay waajuram ay kilifaam jëmee rek mu jëm fa lépp luñ ko nekkaloo mu nekk wéy ca loola du xàccoog kilifaam ci dara waajuram bu jigéen sëñ Bachiru ne di maam jaaratullahi Mariam mu ne ku baax la woon ku fegu la woon ku amoon diine la woon ku bare woon ak julli la woon ak i woor ak i sarxi ku jébbaloon léppam boroomam la woon ku taxawoon lool la ci wartee fi diineem la ca doxoon digganteem ak boroomam ak la ca dox digganteem ak sëriñ bi nga xam ne mooy imaam ja mu nekkaloon di maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu sëñ Basiru na soxna Jaara ku daa yar ay doomam la ci jom mbañum rus di leen yar ci diine di leen yar ci laab maanaam ñuy sell dara luy taq ci biir ci biti du leen jege daan leen nettali lu bari nettali gaañu baax ña melaw gaañu baax ña da leen ko daan nettali lu baree bari ngir ñu melawoo ko waaye jur wu ne war nay bàyyi xel loolu rawatina ndey yi ci ay doomam ndax ndey mooy école bi jëkk mooy daara bi sëñ Basiru ne sunu sëriñ bi ci ñaawam gu yéeme googu nag ak jikkoom ju mucc jooju melawu mu nga xam ne sunu borom moo ko bindee nga xam ne melawu mat la naka jëkk dafa daan dafa daan xeerawlu nettali yooyu leen soxna Jaara daan nettali di ko sàmm itam di ko watt nga xam ne da koy téye di ko jéem a teg boppam ca lam ca man kenn lam ca man moo koy jéem a toggoo di ko jëfe te booba sax daanaka xàmmee ko tuut tànk la mu ne ba am na ku ma nettali ci bokk yi ku jege koo xam ne doy na ma nee na moom sëriñ bi fekkee na bis soxna Jaara di waxtaan ak ñoom njabootam googu naan leen min dëbi saalixiina qiyaamul layl fekkee na ko moom soxna Jaara bis na ko ku nettali koo xam ne ci bokk yi la bokk te doy na ko bokk yu jege yi ne teewe na bis soxna Jaara di wax ak ñoom naan leen bokkoon na ca meloo gaañu baax ña dañ daa fanaanee taxaw guddi nee na sëñ bi mujj na ba mu déggee loolu rek fu guddi gi jotee rek fu guddi gi duggee rek day dem ca pencum dëkk ba moom dong fanaane fa taxaw guddi gi te booba sax duggagul daara dalagul jàng waaye rek ginnaaw nee na ko gaañu baax ni daanañ ko def mu fas yéene tàmm melawoo
melaw gaañu baax ñooñu ni mu ko déggee ci way jur mu tedd woowu ñu soxna jaara rabay njaal beenu téere bi jëme ko ci yaatug xelum sëriñ bi xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci nettali yooyu leen soxna jaara radiyallahu anha daan nettali ci doxiinu gaañu baax ña sëñ bi moom fas ko yéene tàmbalee tàmm ngir yor seen melo yooyu sëñ Bachiru ne xoolal yërmande yàlla ji ak kaaraangeem ji jóge ci moom jëm ji sëriñ bi sëñ bi mi ngi jéem a tàmm lu baax ak def lu baax te fekk sax booba kenn santagu ko maanaam nekkagul mukallaf waaye ma koy jéem a teg boppam ngir fas ko yéene tàmm mu ne waaye ni ko Muhammadul Busayri waxee rek ca xasida gam doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujabaau mu ne yonente bi day miinoon na lool topp yàlla ak jaamu yàlla ak wéet ca ba muy ndaw mu ne nekki noonu tànni fi yàlla yi ñoom ñëpp noonu la ñuy mel ci seenu njalbeen mu ne sëriñ bi dañul ci loolu waxtu wum déggee loo xam ne danañ koy tagge ñooñ yàlla mu koy jéem a teg boppam fas ko yéen ngir fas yéeneem yor melo woowu mu ne te booba nag ma nga ca wetu ay way juram ñaari way juram nekk ci biiri bokkam te bokkam yooyu am na ca ñoo xam ne moo leen mag am na ca ñoo xam ne ñoo ko mag mustatu moranke mukk masee suta enkeese ci moom dara loo xam ne dana wuutee ki teggin dara luy niru luy wuutee ki teggin masee su ko nemmi ko ci sëriñ bi ci ba muy ndaw noonu ci waaxeer masee su ko nettalil am mer musta xuloo musta dagg sante moom daal day nekk rek ca la nga xam ne mooy mbirum boppam te muy lu am njariñ wala muy wéet ci jaamu boromam nekk ci jaamu boromam wéet jëm ci jaamu yàlla mu ne soxna sa ko yoroon nettali na ne yi nga xam ne amul dara ci gaar gone yi dara loo xam ne mas na koo gaar lu mel na ay jooy wala ay fo gone bu xiifee wala am lu koy metti na muy yuuxoo gone gu toll ci di nàmp wala bu xolam feexee muy fo wala yooyu yëpp mustagaar sëriñ bi moom mu ne xiif donte jéggi na dayoo ci xiifit kenn du dégg kàddoom du jooy mukk mu ne sëñ bi nekkoon na koo xam ne jamono yi ni nàmp ba ni mu xàmmee kenn musu ko yor romb ak moom maanaam li ñuy wax boot ko romb ak moom barabi nga xam ne dañ fay mooy yàlla wala jiwi jiwi nga xam ne caaxaan rek lañ fay def tëgg ka fecc gi mel noonu te loolu ko na xam ne ne jamono yàgg ba léegi day am kenn du ko yor di romb ak moom barab yooyu lu dul bu day baji ci ki ko yor di fekku di battar ñiku gu méttee métti ba dañuy mujj tiit ci moom ba ka ko yor boot ko ci misaal day mujj sax wëlbati ko moom jaar ak moom ci yeneeni yoon mu soog a dal mu ne ila an saara zalika maarufa ba loolu sax mujj na di lu ñu xam ci moom maanaam ñu miin ko ci moom ba kenn du ko yorati di romb ak moom fu ñuy defee lu naqar yàlla ci ko toll ci di nàmp mu ne soxna soosu ko yoroon daan na nettali ne sëriñ bi gannaaw bi mu wàccee li ñu wax fer dafa daan wattandiku di tëdd ci lalub soxna si nangootuta tëdd ci lalub soxna jaara radiyallahu taala anha waaye juróom mu ne day dem ca jullikaayum néeg ba taxaw fa du fa jóge mukk lu dul ñu manante ko forcé ko ngir jëli ko fa mu ne melukaan yooyu sax mujj na nag ba ay kilifaam yooyu sikki sàkka dugg leen ci moom ci ndax nag ak niteem mat na sëkk ndax am xelam dara sukku ci
ngir wuute gi mu wuute gone yi yor at yi mu yor te miinuñu ko wuute gi mu wuute gone yi jamonoom yëpp te miinuñu ko tax ñuy sikki sàkk na ci insaniyam ndax xel mi dara si ko ci maanaam ba mu màggee tuuti nag ba mata dal ñu dugal ko daara mu dal di jublu nag ci njàng ma alquran ja yitteem yëpp mu boole ko jëme ko ci njàng ma du teqalikook àlliwa mukk du werante gone yi la ñuy nekk du ca nekk mu ne ñu tàmbali nag ñoom dal di xam li teqale diggante xel mu yewu ak xel mu defe yaa ngi leen di xàmmee fa wattandiku luñ tere taxawee ak maanaam sax ci luñ la digal wattandiku luñ tere ak wuuteeg wattandiku luñ tere ak wuuteeg ndigal bu taxawee rek nga dal di xàmmee borom xel mu yewu ak borom xel mu defe ndax day wattandiku luñ tere moom borom xel mu yewu mi te du wuuteeg mukk lañ ko digal borom xel mu defe mi nag du mën a xàmmee ñaar yooyu ñu dal di xam ne ku defe ak doyade ma ngay feeñe fa sàkk lu baax wala daw lu bon taxawee ñaar yi bu taxawee rek du xam lu mu ci war a def day lënt ci moom ñaar yooyu du mën a xalaat cim xelam la teqale ñaar yu yées ñaar yu bon maanaam ba ca yées wala ñaar yu baax ba ca gën yooyu yëpp boroomu xel mu defe mënu ko xamee mun nañu dal di gis nag xale bii na ci seen biir gone gi du dañu mukk jëm ci suubu yoonu yàlla te kenn mënu koo jot ci góorgóorloom ak farloom ci sàkku suubu yoonu yiw lépp lu baax rek mu ne ca di ca góorgóorlu di ca farlu góorgóorloog farlu koo xam ne kenn mënu ko ca jot du jege mukk géewub safaan ñoo dal di xam ne nag ndeke am na luy niru ak defe te ak lawet rekk la am na luy niru xel mu gàtt te ak ñaw rekk la am na luy nuru ñàkk yow te ndeke xelum kese la mu ne seen gaaf googu ñu ko doon gaafal nag defe ne dafa nitoodiku dal di soppaliku ngaat nga maanaam dal di soppaliku yaakaar ju rëy ju ñu am ci moom mu ne way juróom woowu nga xam ne ko yewoo la woon di Maam Mor Anta Sali dal di tàmbali di ko seetlu nag seetlu bu nëbbu ci diggante bokkam yu baax yooyu mu nekkoon ne woon na la am na ñum ca mag am na ñu ko ca mag waaye ñoom ñëpp nit ñu baax lañu moo tax mu ne bayna ixwatihi saalihiin bokkam yu baax yi Sëñ Tuubaa dafa gën waaye ñooñu itam ñu baax lañu woon mu ne léeg-léeg waaye juróom Maam Mor Anta Sali di ko yabal ca baayam bu ndaw di Mbàkke Ndumbi mooy nijaayi ndayam mook soxna Asta Waalo baayam bu ndaw la ci wàllu baay waaye nijaayam la ci wetu maamam la ci wetu ndayam ndax mook soxna Asta Waalo ñoo bokkut ndey ak baay di Tafsir Mbàkke Ndumbi Maam Mor Anta Sali di ko fa yabal léeg-léeg ngir rek di ko seetlu léeg-léeg mu yabal ko ca nijaayam Sëriñ Buso bi Muhammad Buso mi nga xam ne moom ndayam soxna Jaara ba tey ñoo bokk ndey ak baay Sëñ Buso moom nga xam ne xaritub Maam Mor Anta Sali la woon xaritam bu tedd boobu mu ne Sëñ Buso bi sëriñ bu màgg la woon boroom xam-xam la woon bu bari lum xam ci fànni xam-xam yi boroom xol bu laab la woon ku rafet jikko la woon ku ñu gërëm ay melo la woon di Sëriñ Buso bi mu ne sëñ bi ci loolu nekk nag ba mu demee ba fendi nag xaw a màgg tuuti dafa noccikul boppam nag nocci boppam nag jëmee ko ci way juram bu tedd woowu di Maam Mor Anta Sali dem séeteeg moom nag ne fa mu ne tedd nga am jooju nag maanaam noonu ko yàlla binde woon nag muy mbaax googu nag ak yiw ga ak tànneef gi mu doon nag dal di feeñ mu ne loolu lépp nag day tegtale lii lépp mu la wax mu day tegtale xelam mu mat ca ba muy ndaw ak jikkoom ju sell jooju ju mucc jooju ko yàlla bindi sax gum ca sax mu ne ndax ca xel ci la ak gënante di sosoo ci la gënante di juddoo itam mu ne bokk na ci liy seere xelam mu taxaw moomu mu ne des ga mu des sax ca dàkk ca jikkoom ju sell jooju ju mucc jooju ak sopp gi mu soppoon sopp gu tar xeeti xam-xam yépp xeeti xam-xam yu am njëriñ yépp sopp gi mu ko soppoon sopp gu taratar nga xam ne moom bind la ci moom
aku gaaw a déggam ak yombu jàngam ba muy jàng ma daa yomb ci moom lool sunu borom may ko xel mu neex njàng ma yomb ci moom lool mu gaaw a dégg la muy jàng lool mu koy gaaw a dégg. sëñ Bachirou ne sëñ Tuubaa du tàmbali doo kenn benn téere ci waa daara ji moo xam mbooloo la wala kenn la lu dul moom day xam bindam mokkal ko xam ko dégg ko nañ ko war a dégg wal bëti ko di leen ko jéem a déggal ñoom di leen ko jàngalaat ngir ñu mën koo dégg bu baax di leen ko leeral. mu ne dégg naa ñu ne Maam Mor Anta Sali ku gaawoonum njàngale la njàngaleem dafa gaawoon te bu la tëralee ba noppi nag da daan bañ lool gannaaw bu tëralee ba noppi ngay ñëw di ko laajaat mu ne sëñ bi nag ku ko rusoon la ku ko wegoon la moo tax lépp lu mu xam ne neexu ko daawu ko jëlee mu ne moo tax sëñ bi moom day wëlbatikul boppam nag dellu beru moom dong di jéem a dégg la mu jàng ndax du ko laajaat ginnaaw way juróom bëggul lu mel noonu mu ne du ko moo tax day berul boppam di ko jéem a déggal boppam bu ko defee sunu borom ci ndimbalam defal ko ci fàtte mu daal di dégg bind ba wëlbatiku nag dellusi ci donga yi yëm ko àndaloon di leen ko leeralaat ba ñu mën koo dégg ñoom it ndax ni ñuy jàngalee njàngu majaalis ku ne xam na ne mbooloo dañuy bokk benn téere bu ko defee kiy jàngale yor téereem di jàngale ñoom ñëpp ñu tiim seeni téere mu ne bu moom nag ñamu daa àndal téere yooyu ku ci am lu lënt rek bu ko déggee ba noppi ci farloog boppam day wëlbatiku di leen ko leeralaat ci laa biiram mu ne seen daara jooju ñu doon jànge di daaray Maam Mor Anta Sali mu ne ci daara yi gënoon a bari donga ci réew mi la bokkoon ci daara yi ci gën a siiwu. kon xaaj bi mën a ngi jeexe woon ci bi muy leeral xel mu neex mi ko sunu borom defal ba bi muy jàng ci daara ji bind bu mu jàng da koy gaaw a dégg ba day wëlbatiku di ko leeralaat mbokki dongaam yi ma ko àndal. mu ne te seen daara jooju nag bokkoon na ci daara yi gën a bari donga gën a siiw ci réew mi. ànd ak dongo yu bari yooyu nag sëñ Bachiru ne dégg naa ko mu ne amul woon ci daara ji koo xam ne doon na tolloog man ci xiir ci xam-xam ak am ko xanaa jenn waay ju bokk ci waa Lappe ñu koy wax Balla Maam Turi mu ne kooku day amee woon na ci yitte ju kawe ci am xam-xam yoo xam ne xawoon na caa tolloog man mu ne waaye nag dama ko gënoon a tar ak sàmm woon na waaye sëñ bi ne dama ko gënoon a tar ak sàmm sëñ bi moom jiitu la ci lu baax teewul a baax mu ne waaye teewul sax daana roy ci man ci sàmm googu sëñ Basiiru nag gis naa ne feeñal gii mu feeñal luy nuru ngëneel ci Balla Maam Turi ak laabiira rekk la ci nun loolu la ci jublu ngir xamal ñu ne xam-xam leer la kon munta ñàkk sàmm munu caa ñàkk ndax mooy dox digganteem ak pëndi lënt yi ba xam-xam mën a feeñal ak leeram mën a sax itam sunu borom nee na ci alquran in tattaqullaha yaj'al lakum furqana loolu kon nun ñëpp noo ci war a bàyyi xel ndax xam-xam moom la yonent bi waxoon min al mahdi ila lahdi foo toll rek ñàkkul nga am loo bëgg mu leer la ci lu am njëriñ kon nag sàmm du ca mën a ñàkk ndax mooy dox sa digganteeg lënt yi ba lépp mën a leer gu am njëriñ mën a sax sëñ Basiiru ne bokk na ci liy firndeel am xelam ba tey mi ngi ci muqaddima bi mu la waxoon ne da koy indi ci yaatuk xelum sëriñ bi mu ne liy firndeel am xelam bokk na ca lam daa jëfe lépp lum daa jëf da koy dëppaleeg la xikma laaj lépp lu muy def day xam li ñuy def tey xam nam koy defee mu am njëriñ loolu mënees naa wax ne mooy xikma mu ne ca ba muy gone nag ba muy mag te musu caa jóg lépp ci loolu la nekkoon muy xeeti jaamoo yàlla yi muy muamalaat yi jëflante yi lépp lu muy def rek da koy defee ci xikma sëñ Tuubaa mu ne sëñ Bachiru ne sëriñ bi lépp lu jafee xam ak ñawam da ko koy jegeel yombalal ko mu dal di koy xam lépp lu mu xas xam itam mémoire am bu baax dana ko téye ba du ko fàtte moo xam-xam la bu mu jàngoon wala xibaar la bu mu xam xibaar bu baax mu ne sëriñ bi daal daanaka daawul fàtte dara mu ne baraana yoo xam ne daana xew ci moom loo xam ne fekke nan ko nun wala mbooloo mu dul nun fekke ko waaye nun moom kenn du ca fàttaliku dara
kenn du ca fàttaliku dara lu mu néew néew mu ne waaye moom du ca bàyyi dara bu koy nettali lu ca rëy ak lu ca tuuti amu ca lenn lu dul bu dana ko fàttaliku mu ne naka noonu ba muy jàng ci xam-xam yam ca mokkaloon du mokkal benn téere fàtte ko nee na nekk na maag moom benn bis téere bu ñu wax Nagmu Tashiil ne ci sunu diggante Ibnu Buuna moo ko taalif ànd ak ay takkam ak ci seereem sëñ Bachiru ne mu ne téere bi dama ko mokkaloon jamono yi ma koy jàng ak seereem yi ba man koo tari fan yi nag ma génne ko doon nemmi ko sama mokkal ba xam fu mu toll ba xam maa ngi koy mokkal ba tey ba xam fàtte naa ci dara wala maa ngi koy mokkal ba tey mu ne ma toog nag di ko tari ci sama bopp mu ne waaye ndekete kat nam meloon la mel ba tey maa ngi koy mokkal ba tey mu ne te nag lu jafe téere bu jafe woon a mokkal la nee woon na lool ñu ko mokkaloon ci waa daara ji ni ki nii sëñ Bachiru ne ànd ak yi mu nekkoon nag ci jamono yii may wax nga xam ne ci soxla woo topp yàlla soxla woo bind taalif yi bind mbindeef yi taxawu leen toppatoo seeni mbir nemmiku mbiri gan ñu bari yi sotti ko ci kawam yoo xam ne daal yam dajale woon moom sëñ bi buur yi gën a màgg sax lottu nañ ci lu ko jege mu ne waaye li fi nekk rek mooy man kaana lillahi kaana allahu lah ku nekkal yàlla yàlla nekkal ko dafa jeexal léppam ci boroomam des ak boroomam sunu boroom wuutu ko ci boppam wuutu ko ci jëfam ak i mbiram wattu ko wattul ko te sunu boroom du sàggan du fàtte mu ne dégg naa ci sama mbokk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ci sama baay bu ndaw Cheikh Massamba ñu ne sëñ bi wax na leen ne leen bari na nusuus yax yoo xam ne ba mu koy jàng da ko mokkaloon yax yu bari yu wuute ay fànn nag ci tawxiid tasawuf ay ñaan fiq lu mel ne ibnu Ataillah lu mel ne dalailul xayraat nafsa tayib risaala ak taalifi fannu fii mu ne leen yooyu yëpp neen sëñ Tuubaa nee na leen da koo mokkaloon sëñ Bachiru ne naka noonu muxtasar Cheikh Khalil daana bari lool lum cay waxtaan di ca jàng ay jumla yu bari di ko tegale yu wuute fu ñu barab yi ñu nekk te du ko xool mu ne loo xam ne daal ku ko mokkalul mënu ko moo tax mu jàpp ne mokkaloon na ko itam donte xëy na yee ñu ko tudduñ ko ci waaye mu ne daana jëfe ci Xalil nii mu la ko waxee loo xam ne ku ko mokkalul mënu ko mu ne mokkalam googu la koy firndeel mooy taalifam yu bari yu am njariñ yi ànd ak gàtt mu ne ci tënk daal bu may boole li ma wax dama naan sëñ bi daal aayatun fil xifdi wal itqaan kéemtaan la ci mokkal ak ci xereñe mu ne bu dee alquran ak xadis moom kenn waxaalewu leen moom mooy seen ndab moom mooy seen magasin secret mooy seen ballukaayu xam-xam ci xereñe ko ak firi ko maanaam day joxe misaal ci ni mu dégge woon alquran ak xadis bu ñuy wax mokkal moom alquran ak xadis kenn taxul ñuy wax mu ne mbooloo ma daa fekkee jotaayam di ko déglu daana leen fàttil ci xeeti xam-xam ak yu nëbbu ci ñoom ñaar muy alquran ak xadis yoo xam ne yu jafee xam la mu ne bokk na ci liy firndeel matuk xelam bari gu bari délégation yi mbindeef yi di sotti ko ci kawam buur yu mag yeeg buur yu ndaw yeeg boroom xam-xam yeeg nit yàlla yeeg murid yeeg ñi siyaare si way néew ji doole yeeg masakin yeeg wax ju bari jeeg coow lu bari li ak raj loo gi nit ñi di raj loo ci buntam te wuute ay mbir wuutey aaji wuutey melo waaye ñëpp yi raj loo ci buntam guddeeg bëccëg noor ak nawet mu ne ak soxla gi muy soxla woo ci taxawal julli yi juróom ànd ak seeni naafila faw dara du ca def di ko defee itam ci jàkka ju mag nga xam ne fa la mbooloo mi daje nga xam ne mooy imaami jàkka ji booleeg di bind fu mu toll bindam jëm ci tagg ak julli ak bàkk ak wéetal lépp jëm ci yàllaa ko yonantam amul laneen yi yëpp sëñ Tuubaa boole ko sëñ Tuubaa boole yi yëpp booleeg mbooloo mi sotti ko ci kawam
guddeeg bëccëg mbooy ak sedd maanaam waxtu wane rek sëñ Basiru bindam yooyu moom daanañu ci génneel ci wenn weer loo xam ne dañuy wax nun ne fukki nit yu seen xalima dul fendi ñoo ko man fukki nit yoo xam ne seen xalima du fendi ñoo ko man ci wenn weer Sëñ Tuubaa génn na ko ci wenn weer ku ne xam ne loolu kiimaan la mu ne takat genn aajo du lënt ci moom yu si ne dara du jaawale dara maanaam du yeexe menn mbir ci waxtoom mbir mu ne lam ci waxtu wam ko war a def la koy def du jaxase menn mbir ak moroomam du yeexe benn dig bu mu dig nit wala ab déel waxtu wum la jox rek lam la ca war a defal mbaa wax la ko ca ak lu mu ci mën a seq yow du ko yeexe mu ne moom daal dëgg liñ mën a wax mooy waxi Abu Nuwaas bi dëgguwul ci kenn gannaaw yonente ak saxaaba yi ni mu dëggoo ci moom Sëñ Basiru téere bi da ngay gis ne day sàmmonte ndax day mel ne day yaatal bari na lu muy indi lu mel noonu gannaaw yonente ak saxaaba yi soo ko indi na ca sëñ ba may ga ca sëñ ba am ndax koy wax lu bari loolu di wane rek ak yaatoom ngir téere bi mën a yaatu ngëm-ngëm yu wuute yi kenn ku ne rek mën a dégg fa muy waxe maanaam lépp rek da koy dëppale sunna Abu Nuwaas lu mu waxoon daf ne laysa ala allahi bi mustankarin an yajmaa al aalama fi waaxidi nee na jombul ci yàlla lu mën a nekk la li mu teqale ci mbindeef yi mu dajale ko ci kenn loo xam ne mbooloo ñoo ko mën a lijjanti mu boole ko ci kenn mën koo lijjanti loolu gannaaw yonente ak saxaaba yi dëgguwul ci kenn ni mu dëggul ci Sëñ Tuubaa ngir te jox la cay firnde ci lii mu weesu mu ne man xel mu sell moo mën a dajale yi fukkeelub asakay lii mun a wax te du nëx ngir doyadi du nëx du doyadi ban xol moo mën a attan lii te du gëmm ngir tiit yii charte yi mën a nekk ci sa kaw te nga mën a ànd ak xel mu dal ak xol bu dal loolu kan moo ko mën man waaye li fi nekk rek mooy tontu li mooy man kaana lillahi kaana allahu lah lam ko waxee woon rek ku nekkal yàlla nekkal la Sëñ Tuubaa dafa dog gàllankoor yeeg teq yëpp mooy ci boroomam nga xam ne lori noon yi yëgu ko njariñul sopp yi yëgu ko lori noon yi fu mu mën a àgg du ko yëg waaye du xemme nit maanaam du am soxla itam ci njariñul sopp yi ragalutum noon yaakaarul ab xarit ak mbir mi nu mu mën a demee ngir ragal boroomam ak wettalikoo ko jeex moom ci jëmmam jeex takk ci boroomam desewul lu dul boroomam ci boroomam rek la des maanaam dafa jeex ci boppam des ci boroomam nga xam ne ak desam ci boroomam la des desewul ci kaneen ci boroomam la nekk nekkul ci kaneen sunu boroom nag wuutu ko nekk ab déggam nekkub gisam nekk loxoom mu daal di def ab xolam moom sëriñ bi muy gàngu naayam ci moom gàngu naay boroomam ci moom sunu borom sax moomam lépp ndax alaa lahul xalq wal amr kon sëriñ bi dafa génn ci lépp jublu boroomam jeex ci lépp des ci boroomam wuutu ko nag ci léppam boroomam wuutu ko ci léppam kon ci mu waxee ni sëñ bi jeexe tàkk ci boroomam maanaam nga xam ne lu dul boroomam daal amul ci moom ab cër dafa jeex tàkk ci boppam ak laneen des ci boroomam nag di léppam te boroomam lépp laa la wal xalqu wal amr sëñ Basiru ne sëñ bi daal moom moo gën a moo sut ñëpp am xel ci wóorul li gi mu wóor li ndigali boroomam ak sunna fi yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ak maanaam ni mu wóorlu gi mu wóorlu ndigali boroomam ak sunna yonent bi maanaam xam li yàlla bëgg digle ko xam li yonent bi tegoon tànkam muy sunnaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk imaamam yonent bi nag doy na sëkk àndandoo ju baax ndax dañuy wax ne al mar'u ma'a man ahab nit ku ne rek ka mu sopp ka mu bëgg la yàndal sëñ Basiru ne sëriñ bi nekkoon na koo xam ne jàmbaar la joo xam ne du jàgg du yéem boppam nag du rëy lu itam jàmbaar gi ne ci moom yépp loolu la ko boole lool waaye ko sori woon la ak doye di nag
ak lépp luy melawoo suufe mu ne waaye tiit ak rët moom Sëñ Tuubaa xamu ko jàmbaar la woon mu ne bokk na ci li seera njàmbaaram mbaaxam nga ak tedd nga am nga ak mage nga bakkanam dafa fer ci lépp lu dul noonu akuk lawetam akuk mën a baleem waaye ci biir loolu nag mu nekk ci tëy nag maanaam raglu lool akuk wegu nalaw Sëñ Tuubaa la woon waaye ci seen suuf ñoom ñaar dafa lam ñaar yooyu da cee boole di ko nooy di ko mën a jëllale di ko mën a bale di ko teey di ko mën a wann mer yooyu yëpp melaw Sëñ Tuubaa la woon mu ne Sëñ Tuubaa ku bëggoon mbir yu kawe yi la te bañ lool mbir yu suufe yi maanaam mbir yu mat yi ak mat daal la bëggoon lool te bañ lool lépp lu di suufe mu ne mu nekk ca xadis ba rek inna allaha yuhibbu maaliya al umuri wa yakrahu safasifaha yàlla lu ne rek mbir yu kawe lay bëgg te bañ loolu yu suufe mun Sëñ Tuubaa ko daa yanu naqar yi la ak musiba yi te du rëng yi mu ne jamono daana wàcce ci kawam ay mbambam musibaam waaye lu wàcc ci kawam day rot rek ànd ak doye di waaye Sëñ Tuubaa du ko yëg moom du yëg loola mu ne ku màgg la woon yitte ku kawe woon yitte la Sëñ Tuubaa mu ne maqaama yeeg cëri yàlla yu màgg yëpp Sëñ Tuubaa dafa laxasaayu woon ngir jot ca te kiiraay yu tar yi yëpp nag da koy xotti bu ko wóoree ne la mu bëgg mi ngi ci gannaaw kiiraay yi la mu bëgg bu ko wóoree ne jéggi lii mooy tax mu am ko la dox digganteem ak la mu bëgg lu mu metti dana ko jéggi jàll jàmbar la woon mu ne daana yanu métit yu bari yi di jànkonteeg tiit yu mag yi maanaam li ñuy wax résistance lu metti ay tiit ki coono ak i métit day jànkonteeg moom waaye ci lewet akuk dal nga xam ne jeexeeti tartar wala jeexeeti coono du feeñ ci moom yooyu muy jànkonteel yëpp kenn du ko xam ci moom ngirum njàmbaram lu dul merum yàlla du yëngal Sëñ Tuubaa mu ne daana yanu coono yi te day mel ne xamul sax luy maanaa sonn coono yu bari yëpp teewul day mel ne xamut sonn moom daal ab noofalaayam mooy am ndam ak la mu bëgg mu am ko loolu daal jàpp na ne ca la nooflaayam nekk waaye li fekk muy àgg ca loola coono bu mu mën a jànkonteel du yëg ne sonn na ne bànneexam daal mooy jëfam yooyu mu daal jëf ju sax jëf ju baax ju sax jooju nga xam ne ci biir ak ci biti moom ci moom lay jëf loolu rek ca la bànneexam nekkoon mu ne doonoon ku tabe nag ku mën a joxe ci xéewal ya mu ne ku mënoon a muñ mu ne ku dëgër nag fa coono ya natt yeeg coono yi luñ metti Sëñ Tuubaa ku dëgër la woon daawu ko yëngal mu ne daana jéggi njàqare yeeg xat-xat yëpp xat-xat yeeg njàqare yeeg gàllankoor yëpp Sëñ Tuubaa da ko daa jéggi te du faale bakkanam bànneex ba muy bëgg Sëñ Tuubaa du ko faale moom loola lu mën a sonal bakkanam loola da koy day jànkoonteeg moom rek ngir am la mu bëgg ma ne ci biir lii lépp itam nag dafa tënku woon ci li nga xam ne moom la sharia rafetal Sëñ Tuubaa daawul wuteeg sharia ci dara mu ne moom li sharia rëddi tëral ko rafetal ko bëgg ñu jaar ca ci la tënkoon boppam mu ne tënk boppam ci melo yi nga xam ne sunu borom melal na ko tànnee fi jaamam ya te gërëm ko meloo moo nekk moom la Sëñ Tuubaa meloo woon mu ñëw andil la nag ab dog boo xam ne da koy jëme ca kersaam ni mu la ko dige woon mu ne faslun fi xayaa i mu ne Sëñ Tuubaa bokkoon na ci kersaam gu bari googu daana bari lool loo xam ne day bett nit ci biir këram muy yàq wala mu fay tàbbal loo xam ne ak ca barab ba ak tooñ la muy tàbbal ci barab loo xam ne ak tooñ la te moom Sëñ Tuubaa lii waa ji def lu mu bañ la waaye ànd ak loolu lépp boo gisee waa ji def loolu bu ko xoolee ba xàmmee ko te waa ji gisu ko sëñ bi day nëbbutu ndànk fenn ci barab ba waaj a génn nga xam ne day am kersa ci waa ji gis ko mu ne bu ko defee nag ci warteefi
digleeg tere ni ko yoon santaane digle lu baax tere lu bon rawatina ak xam ak ñoom ñii nga xam ne dañoo ñëw ci moom ngir mu defar leen bu ko defee nag nee na day dajale waa jëmm jooju ak yeneeni jëmm du ko woo moom dong da koy boole yeneeni jëmm ñu ñëw mu waar leen gaaral leen gaaral goo xam ne ñoom ñëpp la koy boole nga xam ne waaja moom dana ci dégg ni sëñ bi moom lay waxal bu fekkee am nay nopp nga xam ne loola duutu ko defati nee na kersaam àggoon na foofu moom sëriñ bi sëñ Basiiru ne bu dee na mu daa wattandikoo der yi nag moom loolu moom wax ca lu la neex mu ne sëñ Tuubaa wattandikuloo nit ñi jëw ak rambaaj àggoon na ca foo xam ne moom kenn du toog ci moom di ca tàbbi ndax ku ne xamoon na nam ca ban ak kooka kum mën a doon nag kenn du toog ci moom di wax luy nuru jëw wala rambaaj mu ne ba yi nga xam ne sax wax nañ ko ne bokkul ci jëw lu mel ne nga toog ak nit di tudd nit koo xam ne la ngeen di wax seen diggante ca kooka la nekk nga xam ne jubluwu leen ci ayibal ko wala wàññi ko nga xam loolu wax nañ ne sax donte du jiw wax nañ ne du jëw sëñ Tuubaa loolu moom daawu ko jëy da ko daa mooy kii ko moytuloo mu ne kenn du dugg ca loola itam lu koy nuru kenn du ko wax fa moom mu ne jëw daal ak rambaaj bari na lool lum daa màggal seeni mbir di wane ni ñu matam moytandikoo mu ne daana wattandikoloo nit ñi lool ñaar yooyu jëw ak rambaaj ci ay xutbaam ak i leetaram ak i dénkaaneem sëñ Basiiru ne dégg naa ko mu ne deri yonent yi ak niti yàlla yi wala yi ak boroom xam-xam yi jëfe seeni xam-xam ñooñu seeni der dañu ko tooke di wax ci ñoom lu ñaaw mook naan tooke ju alake ñooyam sëñ Basiiru ne xadis bii di al muslimu man salima al muslimuuna min yadihi wa lisaani ak xadis bii bi man kaana yuminu billahi wa bil yawmil axiri moo nekk ci téere bi nga xam ne mooy mool bu mujj bi am na nag riwaay yu bari wal yawmil axiri day mel ne lañ gën a miin waaye fii looloo fi nag man kaana yuminu billahi wa bil yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut sëñ Basiru ñaari xadis yi daal yonent bi daf ne jullit dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañu ci lori loxoom ak lori làmmiñam ak beneen xadis bi yonent bi ne képp ku gëm yàlla gëm ne saa dana taxaw bis penc dana ñëw nay wax lu baax wala mu noppi wala te noppi sëñ Basiru ne ñaari xadis yooyu daal sëñ Tuubaa daana leen baamu lu baree bari di leen fàttali lu baree bari kon xadis yu ma ta bàyyi xel la nee na waxtaan wi saa bu yégee ne luy nuru jëw ñi ngi ko ci junj wala rambaaj rek day daal di taxaw femm waxtaan wa femm kay wax loola wala ñuy wax loola jàjj leen ba duutuñ ko dellu noonu la daa moytoo ak a moytoon di kuloo nit ñi jëw ak rambaaj rawatina deri nit ñu baax ñi lu mot a moytu la mu ñëw andi la ab dog ci ak tabam ni mu da ko déggee woon mu ne faslun fi samahati mu ne tabe moom ak joxe ak maye yooyu daal moom day mel na naaru góoram yu baax ya ak teraangaam yu sell ya alal yu bari ya yu baax ya day mel na loolu lépp daal sëñ bi mu amul lenn loo xam ne dana rëy ci moom ci mu man koo yëkkati joxe amut mu ne xolom it daawu ko xiir ci lenn dul joxe ko xol dañu wax ne alal dafa sax ci xol mu ne bu koy joxe it day yomb ci moom lool ngir tabe gu mu tabe woon day mel ne du ko yëg mu ne lépp lu mu am rek war koo jariñoo mën na koo joxe toog koo ko jariñoo ko ta moom mu muñ mu ne day gësamu ngir def lu baax ngir joxe di ségri ngir tabe mu ne waykatam bu baax ba Muhammad ibnul Mualla wax na ca qasidam gi nga xam ne Bahru Tawil ci la ko bind ci la ko taalif nee na ida htazza lil maarufi wartaaxa linnada wa ata alsamaxi gayri almuannibi fadaniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min harimin dani wa alil muhallabi nee na Sëñ Tuubaa
bu gësamoo ngir def lu baax si gërë ngir tabe bu jógee ngir joxe ba tàmbalee joxe nee na bu ma tuddal ñi nga xam ne arab yi dañ leen daa tagg ci tabe muy Maam ak Kaab ak Xaatim ak Harim ak ñooñ Muhallab ñun ñëpp bu sëñ tabeeg sëñ Tuubaa moom bu sëñ Tuubaa jógee bay joxe bu ma tuddal ñooñu ndax moo leen gën a tabe kon defe sëñ Bachiru ne moom sëriñ bi radiyallahu anhu jot na fa gën a sori dayoo ci tabe maanaam fa tabe yam daal sëñ bi àgg na fa mu ne bokk na ci tabeem joxoon nga mu joxoon métier ma way juróom ma morante sëñ maanaam sëñ bi métier moo doon bind booba téere mool yi daa bariwut ku soxla rek da ngay bind lu fay wala ñi mën a bind di jaay mu ne lu mu ca masa ama rek da koy jox way juróom te booba dencul dara booba mu ne waaye tabe ci tedd nga sa jëmmi bopp sa dooley bopp tabe ka moo féete kaw tabe ci teraanga sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa nag gannaaw ba mu defee loolu li gën a cher ci moom mu man koo jox ko way juróom moo tax mënatul la nayatul ci dara nag lu féete suuf loola amul lenn loo xam ne rek nay naka ci jox ko képp ku koy sàkku ci moom wala koy laaj wala koy ziyaara si wala képp ku mu war a jox rek ku ko yeyoo loolu rek mën na ko yëkkati joxe mu ne joxe na aw ñamam te booba dencul lu dul moom ñam mu wér a jëfandikoo mu jël ko joxe ko toog muñ mu ne joxe na mbubbam te booba mbu mooma rek la am ci lu mën a suturloo ci mbu mu am solo maanaam yeneen yi ca des xëy na wala ma ca des mii lañ gën a mën a waaje mu yëkkati ko joxe ko toog maanaam lam gën la rek mbu mam gën li yëkkati ko joxe ko toog mu ne joxe naw naaru góoram aw fasam te fekk moom rek la am ci lu muy waaje mel na fi mu ne nii rek nga jël benn oto bi nga yor di ko war yëkkati ko joxe ngir yàlla Sëñ Tuubaa gon na foofu nee na mu ne joxe woon na ay téereem te boobu moom rek la am ci lu mu mën a sukkandikoo ndax boobu ni ma la ko waxee téere yombut waaye bu gisee ko soxla mën na ko yëkkati joxe wuti waat ko mu ne joxe woon na am mbayam ab dundam mbay bu ni mu war a dunde yëkkati na ko joxe te booba dencul dara lépp nag da koy def li wajhi rabbihi wa siqatan bi ma fi yadihi wa zuhdan fi ghayrihi sëñ Bachir nee na da ko daa def ngir jëmmi boroomam ak dërloo ga mu dërloo doyloo sëkk la na ca loxol yàlla ak dëddu ga mu dëddu nag lépp lu dul yàlla ak lu nekkul ci sunu borom mu ne wuute nag saytaane mi nga xam ne day diggee ak ñàkk di digle aw ñaawteef ni ko alquran waxe mu ne dal di dëppoog yàlla mi nga xam ne moom day diggee njëggalam di diggee ngëneelam te yàlla ko yaatu la ku xam lépp la sunu borom nag dal di koy musal ci saytaane diggeem yooyu ñàkk ak ñaawteef yooyu ndigalam yooyu dal di koy dëggalal ab diggeem moom sunu borom la muy dal jaam bi nga xam ne bu jaaree fa mu ko jaarloo mu dajeeg moom muy njëggalam gu dog ak ngëneelam lu yaatu sunu borom dal di koy defal loolu mu ne Sëñ Tuubaa joxoon na métier ma hadiya way juróom mel ni métier la amoon ni ma la ko waxee muy bind lu mu masa amee ci mbind ma da koy yëkkati jox way juróom sunu borom nag fayee ko ca dajale ci moom mboolem métier yeeg ña leen métier woo ñoom ñëpp ñu ne ci këram Sëñ Tuubaa ci biir këram lépp lum soxla woon rek am na fi ku ko mën a liggéeyal mu ne ñoom ñëpp ñu koy liggéeyal lum soxla ci mihraab ci jàkka ci jumtukaay ci liggéeyukaay lu mu soxla rek am na ci biir kër gi ku ko mën a liggéeyal te ñoom ñëpp ngërëmam dong lañ cay sàkku sunu borom faye woon na ko loolu Sëñ Bachiru ne bokk na ci tabam ak ku mën a joxeem ak ku mbaaxam ak yitteem ju kawe yitteem ju màgg jéem nga mu laa jéem a xam mboolem ñi nga xam ne dañ leen di askanal ci wilaaya képp kuñ askanal ci wilaaya rek Sëñ Tuubaa day fexe xamante ak moom xam ko wala képp koo xam ne xam nañ ko ci xam-xam da leen di jéem a xam day fexe xamante ak ñoom di jokkook ñoom ci jumtukaayu jokkoo ya xewoon boobu di rafetal jëm ci ñoom dinam di leen teral di yëkkate alal yu bare bari alal yooyu nga xam ne da ko daa dikk ci wet gune alal yu bari di leen ko yëkkate di leen ko jox
ndax alal yooyu ko daa dikkal di alal yi àdduna sëñ Tuubaa moo leen ni mu ko dëdd woon moo gën a dëddu Xajjaaj ibnu Yuusuf ca na mu dëdd woon Tabaada loolu arab daf koy waral di wax ne diw lii moo gën a doyadi ci moom na Tabaada doyadee woon ca Xajjaaj ibnu Yuusuf Xajjaaj ibnu Yuusuf sëñ Bachir andiwul leeral yi waaye ci taarix dañ ko nome woon ma war a nekk njiit ca dëkk bu ñu wax Tabaada ci Makka la bokk Arabie Saoudite ba mu jógee Taïf di dem nag ba jub dëkk ba ñu ne ko lee nga àgg tóortóori garab yi rek ñoo làq dëkk bi Xajjaaj ne day wàññi ko xeeb dëkk ba ne dëkk bu la ay tóortóor di làq soxlawuma ko ndax boobu mel jàpp na ne darajaam weesu na foofu arab nag jël loolu di ko mel ne ku koy léegi diw na mu dëddu nangam Xajjaaj sax dëddu ko woon Tabaada moom la sëñ Bachir di misaal ne sëñ Tuubaa ni mu dëddu woon alal yooyu ko daa dikkal moo raw sax na Xajjaaj moomu dëddu woon Tabaada googu mooy daawul denc dara ci alal yooyu du leen téye mukk di leen woomloo ngir di ca am dara radiyallahu anhu wa ardaahu anna amin mu ñëw ci la mu la diggoon ne dana ci ñëw muy ab dog ci sàmmoom mu ne faslun fi wara'i sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa bokkoon na ci sàmmoom génn ga mu génnoon ci lépp loo xam ne da koo bokk ak nit ci misaal mu ne ñoom seen néegum ndey dañoo amoon jaam ami jiriir ay jaam yu góor ak i jaam yu jigéen mu seq leen ak magam Maam Moor moom soxna Jaara ak nijaayam Sëriñ Buso bi mu ne waaye loolu lépp da leen koo bàyyee woon da leen a bàyyee woon la cay wàllam ci xol bu sedd guyu mu ne bokkoon na ci sàmmoom na mu sàmm woon ba dëkkuwaay dëkk yi nga xam ne day seen dëkk cosaan daawu fa dëkk daawu fa baye dëkk yëpp daa mujj gàddaay ko wuti gori dëkki boppam yoo xam ne kenn mosu koo dëkki mu ne lu mel ne dëkk yi nga xam ne seen maam ju mag ja Muhammadul Kabir moo ko sancoon yooyu yëpp di seen dëkki cosaan da ko bàyyi woon fee moom dëkki wu fa bàyyiwu fa wuti ay dëkki boppam gor leen dëkk yoo xam ne kenn mosu koo dëkki ci lu ñu xam nga xam ne da leen a gor dem fa dëkk fa ngir jaamu yàlla dong ak ya xeetoog jaamu yàlla àndal loolu rek moo andi woon ñu sanc dëkk yooyu lu mel ne Daaru Salaam ak Tuubaa mu ne bokkoon na ci sàmmoom sëñ Bachiru ne la ma kenn ci magi taalibe yi nettali ku ñu wax Maxarija nee na Maxarija boobu mooy jëwriñu liggéey bi sëñ Bachiru ne Maxarija nettali na ma ne ma sëñ Tuubaa daana leen wax ne leen yëfi jàmbur bu leen ko jege daana leen ko baamul lu bare bari di leen ko wax lu bari di leen ko fàttali yëfi jàmbur bu leen ko jege loolu ci sàmmoom la bokk nee na bokkoon na ci sàmmoom itam sëñ Bachiru ne fekkee naa benn bis benn jaam boo xam ne dafa ñëw fekk ci kenn ci taalibe yi ci lu dul ndigalul kaneen maanaam jaam bi taalibe bi da koo bokk ak ñeneen waaye ñeneen ñi digalul ko mu ñëw mu jékki-jékki ñëw fekk ci taalibe bi ci kër sëriñ bi ànd ak taalibe yi di liggéey ay fan nee nag ñu gannaaw bi ñu xamal sëriñ bi mbirum jaam boobu nee na taalibe bi da koo bokkoon ak ñeneen sëñ Tuubaa wax murid yi ñu mu àndaloon di liggéey ne leen digal leen ko mu ñibbi cay sangam ne leen lu mel nii bu leen ko nangooti mukk bu leen nangooti kenn di ñëw di ànd ak yéen ci lu mel nii ne leen xool leen fan yim fi am di liggéey ngeen xayma lépp nu mu toll ci alal ngeen delloo ko sangam yooyee sëñ Tuubaa àggoon na foofu ci sàmm sëñ Bachir ne lu bari nag daana def lu mel noonu nee na daana ci taralal taalibe yi di leen ci soññ bu baax di leen ko teegalal ñuy moytu yuy demee noonu loolu fàttali na ma nag sàmmonteeg biiram ya mu sàmmontey loon ak yu bari ya mu daa bàyyi xel sëñ Bachiru ne danaa la ci jox menn misaal moo xam ne danga ca mën a xiyaase danga ca mën a xame ya ca des nee na sëñ Tuubaa musta nangu waxtu joxe faratay yàlla waxtu julli maanaa ak wërteefam yi ñu koy defal dara lu dul gannaaw bu ñu jooxee
waxtu wa ba noppi ba farata ja rot. nee na taalibe yi buñ masaa nekk ci liggéey ba ñu taxawal julli kenn du yëngal dara lu dul gannaaw bu ñu jullee ba noppi. mu ne bu fekkee gan dafa ñëw wala ku ñëw ci kër gi di donga xamagul aadaam ci loolu, nee na saa bu liggéeyee benn liggéey ci jamonoy waxtu julli, waxtu joxe farata yàlla yi, ak gannaaw buñ ca noppee buñ jullee ba àggal, lu mu def ci diggante boobu rek ci liggéey dañ koy yàq, dañ koy dindi. bu dee tabax dañ koy toj, bu dee seng dañ koy dajji, bu dee sàkket dañ koy tiri. kooka dem julli ci ba ñëw ñu soog a defaraat loola. Sëñ Tuubaa àggoon na foofa ci sàmmante digganteem ak boromam te mooy àq yàlla ji. Sëñ Basiiru ne naka noonu bu nekkee ci bëccëgu weeru koor ba tey noonu la demee woon. nee na koo xam ne wóorut, Sëñ Basiiru nee na bëccëgu weeru koor noonu la meloon. naka noonu képp koo xam ne wóorut ci weeru koor wi bëccëg bi, Sëñ Tuubaa daawu ko ci nangoo liggéeyloo dara. nee na bu ma demee ba lay nettalil ñëw ci maqaamaat yi danaa la ci indi lenn ci jubloom ci loolu insha allahu taala. mu ne sunu boroom mooy maye tawfiq, mooy gindee ci xéewalam ci yoonam bu jub wa. kon dafa mel ne muqaddima bii la la waxoon ne dana ko indi ak yii mu la ci indi lépp. bu ko defee nag soog a dugg nag na ma la ko waxe woon ab gëstu nag ci fànnu tasawuf ci la ñuy bëgg a dugg nag insha allah ci jotaay yi di ñëw. kon bi jeexaloon nanu muqaddima bi mu la waxoon ne dana ko indi jëme ko ci yaatuk xelum sëriñ bi. waxoon ne dana làmbool nag lenn ci ay jikkoom ak njàmbaaram ak tabam ak sàmmoom ak kersaam, yooyu yëpp ñëwoon nañ ci. waxoon la bu ca noppee dana ñëw indil la ab gëstu ci fànnu tasawuf. kon mabhasun fi fanni tasawuf. Sëñ Basiiru ne xam-xamu tasawuf kenn la ci ñaari xaaji xam-xami sharia. ñu ràññee ko nag ak ràññeek boppam, bokkut ak xam-xamu ubbee, xam-xamu dogal yeeg atte yi kaw yi ci jaamu yàlla yeeg jëflante yi nga xam ne xam-xamu atte yooyu moom bokkut ak xam-xamu tasawuf. mu ne ndax moom xam-xam la boo xam ne dafa sosu gannaaw bu ñu dajalee xam-xam yi diine lislaam yi. gannaaw bu ñu dajalee xam-xam yi ci diine lislaam booba la sosu. mu ne la xam-xamu diine dafa nekkoon rek lenn ci jamono yenent bi ak saxaaba yi gannaawam, te moo doonoon xam-xamu tawxiid, wéetal yàlla ak xam melo wa ca topp yàlla ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ak melaw taxaw ci yamu taqool ak la mu sàkku ci sax ci jaamu yàlla ak sellal li ngay def lépp yàlla tax, ak jihaat ak sa bakkan ak nangoo joxe sa alal ci yoonu yàlla tabaraka wa taala, ak dëddu àdduna ak sàmm. mu ne xam-xam boobu moo doon feq ci diine, nga xam ne ki gënoon a dégg feq ci ñoom mooy ki gënoon a mën a jaamu yàlla ca ñoom. ka gënoon a mën a nattale atte yàlla yi ci mbir mu ne mooy kay gën a mën a taxaw ci mbir yi ba keroog mu cay xam lu ca yàlla atte. mbir mu ne du ci nangoo wéy dafee ko xamul la ca sunu borom atte. mu ne ka gënoon a yaatu ci ñoom kilifteef yilif lu bari mooy ka gën a gaaw dellu ci dëgg bu dëgg feeñee, nga xam ne daal lu mu nekk bu nuroon njuumte bu lu ko gën a doon dëgg feeñee lu mu am daraja da cay génn dellu ci dëgg. mu ne ka ëppoon ci ñoom alal mooy kay gënoon a tabe ci ñoom, nangu ko joxe ngir sàkk ngërëmul boromam. ka gënoon a yaatu xéewal ci ñoom, gën a bari xéewal mooy ka gënoon a néew ci ñoom lu muy toggoo bakkanam ci bànneex yi, maanaam xeeti bànneexi àdduna yi. ka ëpp xéewal gën koo mën a mën a dund lu neex moo gën a mën a dund lu naqari ngir notte ko bakkanam ngir jëmmi boromam. mu ne te kooka it mooy kay gën a sori ak yàq. ku gën a bari la rek yaay gën a moytu yàq. seen mbir yëpp dañ ko tegoon ci diine. man naka noonu ci mboolem jikko yu tedd yeeg jëf yu baax yi noonu lañ ci meloon. loolu nag wenn melo la woon nee na bu matale jullit ñëpp ci jamono ju baax ji nga xam ne mooy jamono yenent bi ak saxaaba yi. mu ne ba futuxaat yi bari nag ubbikuk lislaam, nguur yi daal di tàmbalee yaatu, saxaaba yi taqalikoo fu ne ñu ne fa.
mu ne ñi yor melo yi itam ñoom it tasaaroo ñu yor melo yi ci taabi'una yi mu ne dugg bi génn bi ci lislaam tàmbalee bari yàqkat yi nga xam ne dañoo ne ci lislaam te bokkuñ ci mën a yàq lool ñoom it tàmbalee bari borom xam-xam yi soree ca la nag kuréel bu ne nag dal di yam ca wet gën a mane la gën a doon sa spécialité nga wéy ci rek mu ne te nga xam ne moo gën a wet kenn ku ne wet gën a mën a rek ci gën koo barele ci wàllu diine nga wéy ca wet googa kon loolu nag xisma ilaahiya la fil azal suñu borom moo séddale noonu ci azal di jagle goo xam ne yërmande la ci ñoom sunu borom moo bind jikko yi wuute gi ñëpp wuute ay melo kenn ku ne ak la nga jëm ci lépp di ak wuute te wuute googu nag yërmande rek la mu ne lan na ci ñoom dal di jagoo xam-xamu àtte xam-xamu ubbee ak àtte lan na ci ñoom jagee xam-xamu nettali ak wéeruwaay yi maanaam asaanid yi nga xam ne ñooy xadis yonente bi xadis bu ne nga xam fam jóge ba ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam mu ne am kuréel boo xam ne ñoom dañoo tànn beru ak di wéet ngir jaamu yàlla ak tilimlu dëddu àdduna ak sax ci buntub sunu borom bi ci fuglunteeg seen xol ak xisaabanteeg seen bakkan ci bépp gestu bu jëmul ci yàlla nga xam ne seen xol ak seen bakkan daal lépp dañ koy tënk ci li yàlla gërëm ngir raawale seen diine am na kuréel boo xam ne ca loolu lañu tànn ñoom mu ne ba ñu dajalee xam-xam yi nag ci xarnum ñaareel maanaam deuxième siècle ci ngóorugu lislaam mu ne ci la boroom xam-xam bind nañu ci àtte yi dagan yeeg yi xaram boroom xam-xam yooyu nag ñoo jagoo nga xam ne xeet woowu ñooñu xeet bi jagoo turu al fuqaha mooy ñi bind ci àtte yi ni ñuy jaamoo yàlla ci kaw suuf mu ne gannaaw boo xam ne fiq rek moo làmboo woon ñaari xeet yëpp mu ne ku gaayi ñaareel bii nag xaajum ñaareel bii ñoom dal di bind ci nu ñuy xisaabanteeg bakkan ak nu ñuy fuglanteeg xol ak dëddu àdduna ak roy yu baax yi ci mbir yi ak xuutal lool ci sàmm ak mujaahada di jihaad ak seeni bakkan ak jihaad ak noon yi lépp luy teye ñoo ne ci li seen borom gërëm ñu jihaad ak loola ba këral ko ci suuf ak fàggu jikko yi nga xam ne jikkoy yonante la ca alquran bëgg ñu mel alquran nettali ko bëgg jullit yëpp mel ko ñu fexe fàggu jikko yooyu mun a ci ñoom ñooñu nag ñoo jagoo turu as-suufiyya seenu xam-xam di xam-xamu tasawuf sëñ Basiiru ne tasawuf nag baat bi am na ñu ne mi ngi jóge ci as-suuf gi firi ngëndal am ñu ne mi ngi jóge ci as-safa gi firi sell am ñu ne mi ngi jóge ci as-suffa gi firi sàppe mu ne Ushayri yi boroom xam-xam la nee na moom fan la baatu tasawuf jóge dëgg daal doonut lu leer nañ mu ne waaye beneen boroom xam-xam Ibnu Khaldun moom nee na mën naa nekk xam baanaam baatub tasawuf jóge ci as-suuf ngëndal ndax jagoo bu ñu jagoo woon di ko sol di ko làmbaayoo ngir dëddu àdduna ak tilim lu ñu jaal beenug seeni mbir sëñ Basiiru ne loolu nag lu mën a nekk la baatub tasawuf jóge ci ab suuf gi firi ngëndal nee na loolu Ibnu Khaldun wax lu mën a nekk la wa huwa ghayru ba'id mu ne ci loolu nag ci ngay xamee ne ñaari xeet yi kon dañoo nekk ci ron wenn xeet ñaari xaaj lañu waaye seen cosaan lenn la muy fiqh ak tasawuf lenn rek la kon ñi ngay déggee ñu naan ñii ñooy as-salafiyyaat ñoo nekk ci alquran ak sunna ñii ñooy ñooñ tariqa yi ndax buñ ne tasawuf ñooy ñi nekk ci tariqa yi waaye tasawuf dëgg nag suuf yi dëgg nag mooy ñi ne ci tariqa yi te la borom tariqa ya rëddoon wàcciñ ko man lañ nun murit mooy ña nga xam ne la sëñ Tuubaa rëddoon wàcciñ ko ña nga cay nekk seen jëm kàttan mu ne kon benn cosaan rek la amul lenn loo xam ne teqale na leen benn teqale nekkul seen diggante loolu xanaa li ca ñii dolli rek ci jéem a xóotal ci jikko ju baax ak jéem a wóor li mbir yi ak di xisaabanteeg seen bakkan ak di fuglunteeg seeni xol
ak boole seeni yitte yëpp jëme ko ci yàlla ci lu dul teqalikoo ci lu dul teqale ak di soxlawoo mbindeef yeeg soxlawoo lijjanti seeni mbir kenn ku ne sa mbiri bopp gën la yitteel nooy def ba mucc nooy def ba baax gën a doon sa yitte ngir jëfee jiital sagal seen bopp ak dénkaane ba sunu borom dénkaane woon ne alaykum wa anfusakum kenn ku ne na fexe ba defar boppam fexe ba nekk boppam yitteel ba defar diggante ak boromam ak la yonent bi waxoon ne bokk na ci rafetug lislaami cam si nit ku nekk rek mooy lépp lu la amaloon njariñ lu lay jariñ ci sa digganteeg sa borom sa digganteeg lu lay jariñ ëllëg mu njariñ lu am njariñ rek nga moytu ko ne husnu islaami mar'i tarkuhu ma la yaani mu ngi daal dañuy bëgg daal sa mbiri bopp gën laa yitteel léegi nag fu ñu toll ñu ngi soow nit sàngam kuréel sàngam nekkul ci lañ war a nekk te yow mi koy wax daanaka wala moom mi koy wax la ci ëpp lañ ko nekkaloo nekku ci loolu nag bokkut ak tasawuf moom da ngay jékki sa bopp fexe ba yow nga fexey mucc ba noppi rek fexey mucc ba noppi soo ko lijjanti keneen ak laneen la nit ña nekk ndax jamono ji moom fexe ba lépp tegu ci yoon yombut waaye fexeel ba yow rek nga tegu ci yoon kon taxaw ci ñaar yooyu nag ñaari mat yooyu lenn rek la fexe ba am fiq nekk faqi nekk suufi yi maanaam boole sharia ak xaqiqa sëñ Basiru ne loolu nag daanaka xewuta mën a nekk ci kudul ab yonant wala ab siddiq wala nitug yàlla wala yu yàlla koo xam ne dañ ko jox kattan ak xikma fu mu ko fekk mu ne kooku nag mooy alwaarisul kaamil moo doon gu mat te yeyoo lool al maqaamul muhammadi mu ne koo kii nag mooy bokk na ci ñi taxoon yonent bi de wax naan ulama wu ummati ka ambiyaa bani israil boroom xam-xam yi sama xeet wi seeni boroom xam-xam dañoo mel ne yonent yi banu israil kenn ku ne nag ak rek la nga yeyoo nit ku ne nag moo gën a xam boppam mu ne waaye rafet njort daal lu war la amul lenn lu war a mën a tax ñuy weddi kenn lu mel ni gaa yi ci def ni ñuy weddee waa tasawuf wala waa tasawuf di weddi ñeneen weddi daal wur te mën a nekk ci lu dul attay sharia bu leer naññ boo xam ne bu wutee amu ca ta'wil amu ca loolu daal képp ku wuteeg sharia ci loo xam ne amul wuute amul ta'wil nga xam ne lu wuteeg sharia lu leer naññ la moom kooku daal ku dul kooku rek weddi gi nag moom daanaka du ko jar mu ne kenn ci ñoom du mat lu dul ka ca des doonte kenn ci ñoom mën naa wér lu dul ka ca des di mat maanaam man ngaa nekk ci sharia mu wér doonte sa xaqiqa matul waaye balaa nit ki mat dëgg daal moom alkamal lay boole sharia ak xaqiqa te nee na loolu nag moo gën a bari maanaam kenn ku ne wet gi gën a lëng ci yow mu ne ñi gën a mat ci fuqaha yi mooy ñi boole fiq ak tasawuf waaye ñi gën a mat ci waa tasawuf itam mooy ña ca boole fiq mooy ña boole ca seen xaqiqa sharia waa sharia ñi ci gën a mat mooy ña ca boole xaqiqa waa xaqiqa it ñi ci gën a mat mooy ña ca boole sharia da lay jëkk indi leeral la tasawuf ak nam dane ba lépp àgg mosoo ga ñëw nag ci Sëñ Tuubaa nañ ko dundee kon xaaj bi defe naa xaaj bii nu génn mooy fi mu nekk woon ci gëstu bi mu ne woon dana ko indi ci tasawuf bay wax ne ñu gën a mat ca waa sharia mooy ña ca boole tasawuf nekk faqi nekk foofi waaye ñu gën a mat ca waa tasawuf mooy ña ca boole fiq nekk foofi nekk faqi mu ne Cheikh Zarruq loolu la wax ci téeram bi ñu wax qawaid te loolu mooy wax jëy dëgg nee na àtteb fiq moom lu matala la dana lu matale mbooloo mi ñëpp ci yem maanaam sharia Sëñ Basiru moom fiq lay wax ak tasawuf waa fiq waa tasawuf ak fuqaha suufiya maay wax sharia ak xaqiqa ndax dafa mel ne tur yooyu la nit ñi gën a miin moom la ñu gën a gaaw a dégg mu ne sharia moom mu ne moo tax àtteb fiq moom lu matala la mbooloo nit ndax jubluwaayam mooy taxawal màndargay diine ak yëkkati sororam ya ak feeñal kàddoom ga ana fiq moom lu leer naññ la moom mooy sàmm diine ak atte yi nga xam ne moom la diine tëral ñëpp war caa jaar mu ne atteb tasawuf nag moom dafa jagoo ñenn ñi
mooy ñenn ñi rek la concerne maanaam ndax moom jëflante la diggante jaam bi ak boroomam ci dara dollikuwul ci loolu mu ne moo tax nituk sharia mën naa weddi nituk xaqiqa faqih mën naa weddi ab suufi mu ne waaye ab suufi moom munta weddi mukk ab faqih nituk xaqiqa munta weddi nituk sharia ndax sharia lu leer naññ la mooy li alquran andi mu leer xadis andi ko mu leer moo tax nituk tasawuf munta weddi nituk fiq mu ne te jóge ci tasawuf dellu ci fiq lu war la nit ki bu nekkee ci xaqiqa it dafa war di dund sharia mu ne te safaan ba du wér maanaam jóge ci fa fiq ñëw ci tasawuf te boolewu ci dara sharia loolu moom du wér mu ne moo tax du dagan yam ci tasawuf kese te boolewu ci fiq loolu du dagan mënta nekk moo tax dellu ci tasawuf rek te boolewu ci fiq àndu ca mënta nekk kon xaqiqa daal faaw day ànd ak sharia mu ne donte nag xaqiqa moom tasawuf moo gën a kawe martaba te moo gën a kawe martaba maanaam tasawuf moo féete kaw ndax nee la jëflante la diggante jaam ak boroomam mu ne waaye fiq nag sharia moom moo gën a mucc te moo ëpp masla ndax mbooloo mépp a ko bokk mu ne moo tax ñu wax ne kun faqihan suufiyan wala takun suufiyan faqiha na nga nekk faqih boo xam ne da cay boole tasawuf nituk sharia kuy dund xaqiqa waaye bul nekk mukk nituk xaqiqa buy dund sharia maanaam bul jiital tasawuf ci fiq waxoon na yu mel lu mel noonu ca ëppal bukaar waxoon na ca lu mel noonu mais jóg soobu yoon wa te jëkke woo xam-xamu sharia mu ne loolu la muy jur min jaalibaati gururin maa shaqawaati la waxoon minha tabaxuru fi ilmi shariati maa ilmi alxaqiqati min qabli irtiyaadaati id irtiyaadun maa al irshaadi qablahuma min jaalibaati gururin maa shaqawaati suñ ko waxoon na ko ca xoqa kon daal nit ki dafa war a boole ñaari sharia la war a dund ba mu dëgër mu boole ci dund xaqiqa mu ne ndax ki nga xam ne ab suufiyu la buy dund fiq moom ki nga xam ne nituk sharia la ba noppi soogo maanaam nituk fiq la ba noppi soogo dund tasawuf moom dafa wóorloo ci tasawuf di melo ya ak jëf ak cafka nga xam ne da koo dolli ko maanaam ci wuute naag ki nga xam ne dafa dund tasawuf ba mu neex ko mu soog caa boole fiq mu soog caa boole sharia maanaam kooku moom day fekk mu dëgër ci xam-xam ak xaalam nga xam ne boo moytuwul rek xaqiqa mooy not sharia am te bëggi wuñ ko noonu mu ne te xaqiqa du mat mukk maanaam tasawuf du mat mukk illa bi fiqhin saxiix lu dul fiq ju wér nga boole ko ca ak cafka gu leer naññi mu ne moo tax kenn ci ñoom ñaar daal du wér ci lu dul nga boole ca morom ja sharia daal ak xaqiqa la gën a doon ak mat mooy ñu boole leen mu ngi mel na rek médecin bi nga xam ne dafa xam médecine jàng ko ba xam ko waaye xam ko dong du ko doy ci lu dul mu settee ko maanaam mu jëfe ko ba am ca expérience mu soo ba mën a wóor waaye xam bi kese doyut noonu rek la sharia ay kese mel ak xaqiqa wala fiq kese ak tasawuf lu dul lor rek nee na wérut mu ne ba loolu saxee nag ñu xam ne kon tabaxub tasawuf weesuwul wéetal maanaam wéeral sëg wéetal yàlla taala wéeral sëg wéetal yàlla sëñ Muntaxa dana koy wax lu bari wéetal yàlla kon moo jiitu ci tabaxub li ñuy tabaxee tasawuf wéetal yàlla ak xisaabanteeg sa bakkan nag ak fuglunteeg sa xol xisaabanteeg bakkan fuglunteeg xol bakkan jëm ca lenax yàlla xol jëm ca loola nga boole ca dëddu àdduna nag ci sa lépp dëddu àdduna dogu jëm ci yàlla boole sa mboolem yitte yëpp jëme ci fas yéene nag séentu xaroo yërmandeem
ci yaakaar néggandiko wuññi ko njàqare moom sunu borom ngir sàkkoo ko ngërëmam ak moytoo ko meram wattandikoo ko meram sunu borom nee na ci alquran man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min xaytu la yaxtasib nee na in tattaqullaha yaj'al lakum furqana nee na ñoom waa tasawuf kon ba ñu taxawee ci melaw wi nag sunu borom dafa leen ab génn waay ci lëndëmi réer yi ak torox tey mooy ñu génn ca baset bicc nga xam ne dañuy génn ci réer génn ci mooy yàlla sunu borom dafa leen ak teqale goo xam ne ci la ñuy gindikoo jëm ci ëttub xam yàlla mu ne sunu borom it dafa leen ak cofeelam nga xam ne moom la digoon képp ko topp yonantam ba sunu borom daal di nekk seenub dégg nekk seenub gis nekk seen loxo nga xam ne da leen di nekkal ci seenub teew ak ci seenub faddu suñ mu taxaa dana koy misaal ci suñ bu mag bi xam nga wax ne bañ ko noppee gis buñ ko ñaanee boroomu may wuyu mooy li sëñ Basiir wax fii rek sunu borom mooy leen di nekkal ci seenub teew ak seenub faddu muy dëggal waxam ji moom sunu borom jam waxoon di xadiisul qudsi ne woon jaam bi du dañ mukk di ma jéem a jege ci ay nawaafil ba ma sopp ko fa ida xababtuhu kuntu samaahu alladi yasmau bihi wa basarahu alladi yabsuru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in saalani aataytuhu wa in istacaada bi acaadtuhu mu ne sunu borom nee na jaam bi du dañ mukk di ma jéem a jege ci ay nawaafil yi nga xam ne gàlluma ko waaye dama ko jaamoo di ma ko jegee ba ma sopp ko bu ma ko soppee nag damay doonu déggam bi muy déggee doon gisam bi muy gisee doon loxom yi muy tàllale doon tànkam yi muy doxe bu ma ñaanee ma may ko bu ma musloo ci lu mu ragal ma musal ko no foofu la jaam bi dund ta foofu dëgg di mujjee boromam mu ne am na beneen xadiisul qudsi yonante bi ko nettali xadiisul qudsi mooy loo xam ne waxi sunu borom la waaye ci lan na yonante bi la jaarale xaw naa wuteeg alquran moom arabi sunu borom la yonante bi dolliwu ci xaraf wàññiwu ko ci xadiisul qudsi nag yonante bi moo koy wax ci langage boppam moom waaye maanaam ci sunu borom lay jóge mu ne sunu borom ne man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ziraan képp ku ma jegee lu toll ne ab shibr danaa ko jegee lu toll ne ab xasab maanaam jéego boo dox ngir jëm si ci man rek ma dimbali la nga gën maa jegee sunu borom day gàttandu jaam bi daal jaam bi bu jógee jëm ci yàlla da koy gàttandu loolu rek muy maanaam wax ji mu ne day mujj nag borom melo wi amee ay xaal ak i cafka ak yëg yu muy yëg nga xam ne yooyu ma ngay juddoo ca jihaad ja mu doon jihaad ak bakkanam di meññetu tàggatu nga ma doon tàggatu ngir jëm ci boromam mu ne loolu nag ku yorul ku jaarul fii mu jaar doo ak xetam sax du la xeeñ ma ku duggul dugg waayam ba maanaam ku dund tasawuf dëgg ba xam lii nuy wax rek xetam du la xeeñ te itam doo mën a jot cafkaam ga képp koo xam ne maanaam ku jotul cafkaam ga it ku mësul naanuwaay boobu ku ko mësul munoo jot cafkaam ga maanaam li mu bëgg a wax rek mooy la mu sos daal nga ko macc ko xam ñuy dund tasawuf daal ñu yëg ay yëg-yëg yoo xam ne ku dundul la ñuy dund ne ñoom mënoo koo xam ndax mënuñ la ko misaal mu ne ñoom nag dañu mujj am ay teggin ak i junj yoo xam ne ñoom ñoo koy jagoo ku dul ñoom du leen ca fekk nga xam te ca la ñuy firee seeni xaal ya leen di gaar ci seen yoonu tàggatoog seen yoonu xisaabante seen i bakkan ci yoo xam ne ay cafka lay doon yu ñuy mos ak yu ñuy yëg ak melaw wa ñu yéegi ci maqaama jëm ci beneen maqaama ci kem nañ ko toftalee seen maqaama yooyu ak nañ ko tërale fa ñoom nga xam ne daal ñiy dund sharia dong ñoom mënuñ ca dugg ndax mënuñ koo xam ndax day jóge ci cafka ci yëg-yëg ak cafka lay jóge nituk tasawuf li muy dund yëg-yëg la ak cafka lu muy mos la moo tax mëneesu ko misaal ku ko dundiwul na ñoom rek mënoo koo xam mu ne ca cafka yooyu nag mënuñ koo misaal ñoom
amul benn tegtal buñ ci mën a waxe biñ ci mën a joxe ni mu saxee kon daal li gën ci koo xam ne jotut seen jotuwaay ba mooy mu bàyyi leen rek bàyyi leen seen bopp bàyyi leen seen melo te jéem a bañ a dugg ci di leen weddi mu ne gaa ñi dañ di dogu ngir wóor na ngir wérug lañu nekk mu wóor leen wér na ci moo tax dañ di dogu ci mbooleem boroom xam-xam yi ngir wérug seenu tariqa seen yoon wii ñu nekk ak feeñu meññetum seenu jihaad ci seeni jikko ak feeñu la juddoo ci seen jihaad yooyu ci dundug seeni xol ak dundugu seen xol dund ci sopp yàlla ak wakiilu ci moom ak dëddu àdduna nga xam ne lu jege la meloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii nag luñ mat di bàyyi xel la tasawuf ndax boo ko déggee ni mu koy waxee rek danga la dimbali ci bu ñëwee ci sëriñ bi moom it nii mu koy leeralee da ngay xam ne rek sëñ Bachir ku doon dund tasawuf la kon xaaj bi nu génn mi ngi doon wane waa tasawuf yooyu seen melokaan yooyu jege bu mu jege lool ak melokaanu yonent ba sallallahu taala alayhi wa sallam ci tilim lu gañu daan def ngir dëddu àdduna ak dogu wan gannaaw lépp lu dul yàlla jublu yàlla ak daje ci di xalaat tafakkur ak aajowoo gu ñu aajowoo jëm ci seen borom tabaraka wa taala wan gannaaw lu dul moom ak néew gu ñu néewoon lu ñuy toggoo ak sàmm gu ñu sàmm woon lool boole ca lool nag ànd ak teral gi leen sunu borom teral ci di feeñal ay xar baax ci ñoom ci mat gi mu ne ak ci mbindeef yi itam ak topp di ca am ak wommatu mu ne seen melokaan yooyu daal ak seen mbaax googu seen mbir yooyu fees na dell téere yi bind nañ ko bët yi tege nañ ci muy leer nañ doonut lu nëbbu nga xam ne kenn mënu ko weddi ku dul kuy rëy rëylu ñoom waa tasawuf yàlla nanu yàlla jariñ ci ñoom te boole nu ci seen mbooloo mu ne ay gaaya ngoogu yoo xam ne kuy toog ak ñoom du texee di ulaayika al qawmu laa yashqa jalisuhum ni ko sëñ bi waxee ci xoqal bu kaya sëñ Basiru moom la indi fii sëñ Basiru ne tariqa boobu li yoonu tasawuf woowu li yoonu jub wi musta dañ mukk ay ndono di ko jële ci ñañu donn ay gaay yu ko yor melo yooyu ba jóge fi ñeneen donnu leen ca mu ne dafa mel na sax mi ngi tàmbalee nag ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam yonente ba la tàmbalee waxoon na la ko ca ginnaaw nga xam ne ci biir lislaam la bokkoon ñu koy dund gannaaw bi rek bi tàqaliko yu bare la kuréel bu ne beru ak la mu gën a wet ga mu gën a mane mu ne kon ca yonente bi la tàmbalee jaar ci saxaaba yi ñëw ci kilifa yi ci taabiuna yi mooy ñi nga xam ne ñëw gannaaw saxaaba yi sës ci ñoom rek gannaaw ñooñu itam ña topp ca ñooña di taabiin ba agsi ci Junayd mi nga xam ne moom ko siiw la ci tasawuf mu ne sosoom nga nag dal di mat lépp nag tege ci yoon ñoom waa tasawuf ñu mujj am ay aada ak i junj yoo xam ne ñoom ñoo koy xam ak i toftale yi ñu toftale ay awraat ay werd yoo xam ne dañ koy tëral yoo xam ne ñoo ko jagoo ak ay daje ci ab sëriñ boo xam ne ca ñoom lay bokk di sëriñ bu leen di tërbiya nag ci yéegal seeni yitte taalibe yi di ko fekki mu leen di tërbiya ci yéegal seeni yitte lépp seen borom rek di seen yitte ak seetlu gu mu leen di seetlu goo xam ne seetlu gu leer la mooy nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bi mu waxoon ne ittaqu firasatal mu'mini fa innama yanzuru bi nuurillah na ngeen wattandiku ragal seetlu jullit ndax ci leerug yàlla lay xoole mu ne teggin yi nag matale leen ci mboolem goxi lislaam yi ñu yor melo yi di waxe ci ay yëg-yëg lañu waxe yëg-yëg yi nga xam ne ku tolluwut ak ñoom rek dund la ñuy dund mënoo koo xam ñuy toftale yoonu tàggatu itam ñuy tëral yoonu tàggatu ni mu la ko waxee woon tàggatu ci seen i jëmm ba seen lépp rek di seen yitte yëpp di wut ngërëmul yàlla ñu tëral ay teggin murit bi yan teggin la war a lamboo ci kanamu sëriñam yooyu yëpp ñu tëral ko di wax itam ci ay melo yuy tegtale ñu aarif billahi fuñ ko gisee mu yor melo yi ko xam yàlla yey na ñu roy ko te topp ko ndax moo xam yoon wa ku ko topp mu wan la yoon
ak sëriñ bu mat itam koo xam ne ku xam yàlla la nga xam dañ koy wuññil mbiri waa jamonoom wuññil ko melaw jamonoom nga xam ne lépp da koy xam mooy tax mu mën a defare di ko jikkoo jikko yu mat yi nga xam ne mooy jikko yu yonante yu laab ya jikko yu laab yooyu waaye yore laabire gu matale boo xam ne ñëpp lay ëmbal aw yiw ñëpp lay yéene mucc ñëpp lay yéene ak gindiko mu ne ku mel noonu nag aarif boobu yor melo yooyu fu ko murit bi fekk murit bi soog a suubu da ko war a bàyyee boppam jooyal mbiram yëpp ci moom ba daal di bàyyi lijjanti mbiram nga xam ne duutu xam ci boppam dara ni misaale ne médecin maanaam malade bi bu ñëwee ci médecin bi da koy bàyyee boppam sëñ Basiiru ne sëriñ su màgg su mat it kummal it daal di feeñ murit yi ak ñi nga xam ne dañuy sàkkoo am maarifa xam yàlla ñoom ñëpp ñuy dajaloo fa ñoom ngir ñu defar leen yéegi leen ñoom it ñu jariñ leen ñoom sëriñ sosu jariñ leen lool jariñ taalibe yooyu yéega leen jëme leen ci ñu xam seen borom seeni barke feeñ seeni jeexit feeñ ci ñi taqoog ñoom taalibe yi taqoog ñoom koo ci gis rek daal di melow sëriñam feeñ ci moom nee na bokk na ci li feeñ itam teggi ni dugg ci yoon wi lépp nag dañ koo delloo ci cosaanal yoonu tasawuf mooy alquran ak sunna faradduha ila asliha min alkitabi wa sunna dara génn ci ñaar yooyu seen mbir ci mboolem seeni jëf ak seeni wax ak seeni melo day tege ci jaayante yëkkati seeni loxo teg ci loxob sëriñ ba ñu jaayanteeg moom ak it nag jël kóllëre ak yàlla loolu nag dañ koo royee ci jaayante ga saxaaba ya jaayante woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca bay'atu ridwan alquran wàccoon ca ne inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim wana nañu jaayanteeg yow yonente bi yàlla la ñu jaayanteel seen loxo ba ñu teg seeni yoxo ya ñu teg ci sa loxo ci loxol yàlla la ñu ko teg subhanahu tabaraka wa taala sëñ Basiiru ne wér na ci xabaar yi nettali yoo xam ne wér na ne ñoom saxaaba yi dañu daan jël seeni loxo ba ñu jaayante di ko teg ci kaw loxol yonente bi it jaayanteel na Usmaan ndax Usmaan ibn Affaan da ko yónni woon Makka ñu siiwal xibaaru rey nañu ko loolu bokk na ci li sabab woon jaayante gi ñoom ñëpp seeni bu jaree joxe seen bakkan ñu joxe ko ngir yàlla jaayante ak yonente bi Usmaan ma fa nekkut yonente bi jël loxoom lu tedd la teg ci banen ba ne jaayanteel na Usmaan am na saxaabi bu ñu wax Salama ibnul Akwa yonente bi da ko digalaat ne ko mu jaayante waat gannaaw ba mu jaayante ba noppi mu digalaat ko waneen yoon mu ne loolu nag mbuur rek la mën a doon mu dox diggante ak yonente bi sirru secret la ndax yonente bi du wax ci neen bu ne ko jaayante waatoon rek am na lu tax saxaaba boobu itam jaayanteem googu bu jëkk ga ñàkkul a dëggu ba tax mu koy digal mu jaayantewaat ba koy aajowoo jaayantewaat ngir bu jëkk ga daa baaxut dafa firiku ne déedéet waaye sirru la loolu mooy sirru yi dox diggante sëriñ si ak taalibe yi nga xam ne mën nañoo digal kii lii te duñ ko digal kii mu ne ci dolli ko yaatu réewi lislaam yi nag ak seenu néew ñoom waa tasawuf ci gox yi yëpp ci boo leen dendalee ak yeneen jullit yi nga xam ne dund na tasawuf dañuy néew lool moo tax dañoo ràññi ko lool ci seen tëralin yi seen doxalin yi seeni sëriñ itam ràññi ko lool ci biir sëriñ si nga xam ne charia dong la ñuy jàngale ñoom te charia dong it la ñuy dund mu ne bokk na ci ñi jëkk a siiw ci ñooñ kuréel bii di kuréelu tasawuf ci nga xam ne ay sëriñ lañuy tarbiya ci himma mu ne mooy ñooñ xarnub juróomeel ak juróom-benneel 5e siècle ak 6e siècle ci ati gàddaay gi nag lay wax mu ne ak la ca gannaawam ña ca jëkk a feeñ bokk na ci kilifa yu mag yooyu ak Cheikhu Abdul Qadir al Jilaani ak ña jamonoon teg moom ku mel ne Cheikh Ahmadu Rafaa'i ak ña mel na moom ca penku mu ne bu dee ci sowu bi itam ku mel ne Cheikh Abul Hasan Ash-Shadili ak Cheikh Abu Madiyan ak ña mel ne ñoom radiyallahu anhum wa anna bihim mu ne ba ca mujjug bañ àggee ca mujjug xarnu fukk ak ñaar nag 12e siècle ba tey ci gàddaay gi mu ne ci la yoonu Tijaan feeñ ci loxol Cheikh Ahmad Tijaani ca Maroc yoonu Qaadir feeñaat fii ci loxol Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi ca gànnaar ñoom ñaar ñoo bokk benn siècle te ñoom ñaar itam nag
ak ci seeni taalibe ñoom ñaar ñooñu seeni taalibe ci la yoonu tërbiye nag bànqaasu juddu fii nag daal di am fii seeni sëriñ itam ay sëriñ génn ca ñoom ci goxi soodaan yi ak ca gànnaar mu ne waaye wuute nañ tuuti ndax ku jëkk ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane moom dafa amee tariqa boppam jëlee directement ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu kashfu ak ilham mu ne moom dafa jagoo werdu boppam moo xam ne da ko toftale muy werdu wum jagoo waaye ku ñaareel kii nga xam ne moom mooy Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti yi moom nga xam ne secret tërbiya ci yoonu qaadir ci moom la yam moom donte àgg na ci daraja yi mën a jële ci yonente bi itam moom amul werdu bopp nag bu mu jagoo werdu boppam bu mu jagoo amu ko moom werdu qaadir la yoroon moom la daa joxit ay taalibeem mu ne waaye nag amoon na ndigalul xaas ci sunu borom tabaraka wa taala ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa lillahi alhamdu wal minna radiyallahu anhum wa rahima al jamia mu ne bañ demee nag ba àgg ci mujjug xarnu fukk ak ñett ak njaal beenu xarnu fukk ak ñeent 13e siècle ak 14e siècle ba tey ci ati gàddaay gi mu ne ci la leeri tasawuf yooyu daan jolli nag mel ne lu tàmbali giim nga xam ne bu doon leer yuy jolli la tàmbali naa giim bu doon géej yuy sànni duusam la tasawuf duusee tàmbali naa dal dara foofu lislaam bu fekkee daa taxawoon tàmbali naa jeng jëm ndeyjoor ak càmmoñ mel ne luy bëgg a daanu dara foofu lislaam di jeng jëm ndeyjoor ak càmmoñ mel ne luy bëgg a daanu nga xam ne du sax ci dan du sax fenn genn kàttan itam amul gu ko mën a téye bu dëgër ngir bari yàqu yi feeñu biddaa yi ak xëccoo bi ci wàllu njiit yooyu xewoon booba mooy li sëñ Musaa Ka di wax kenn amatul qasdu li wajhillaahi ka anitu fóori faf di jaanin laahi foofu la jamono tolloon tasawuf noonu la mujjoon mel sëñ Bachiru ne bañ tollee foofu nag tasawufu àgg foofu sunu borom ci la dogalal lislaam ci dogalam ci la dogalal lislaam nag xéewale lislaam jëmm joo xam ne moo ñëw leeri tasawuf jollik tasawuf googu ay leeram daa jolli mu yëngalaat ko ba ay leeram di jolli ñëpp di ko seenaat mu ne géejam yooyu tàmbale woon a fer ba ay duusam sànnee tuuti duusam mu feccile ko ba muy sànni ay duusam dara booba xamat doon na jàng jëm ndeyjoor ak càmmoñ mu téye ko téye bu dëgër taxaw téye ko gësam ko ci mbooloo yéefar yi kàccoor yi dal di dàq seeni soldaar tasaare seeni mbooloo tas seeni ndaje pënd yiñ pëndaloon lislaam ñoom yéefar yi kàccoor yi mu fomb ko ba mu set ba taarub lislaam dal di feeñaat mu ne jëmm jooju yàlla xéewale lislaam ak tasawuf jamono jooju mooy Cheikhul Xadim jëmm jooju nga xam ne dàkkentelam woowu kenn du ko xëccoog moom fa péeyub yàlla ba mu ne maqaamam qutbaani ak siddiqiya itam aw turam du fa jaabaloo Cheikhul Xadim ak ni ko sun ci dogalub yàlla ni ko sëriñ bi yeesale moo waxoon ne sëriñ bi mooy Cheikhul Xadim Cheikhul Xadim mi nga xam ne xadara ba péeyub yàlla ba dàkkentelam woowu kenn du ko xëccoog moom mu ne maqaamam qutbaani ak siddiqiya itam turam wa du fa jaawaloo mu ne moom moomu nag moo delloo tërbiye ca barabam taxawalaat ponkam ya ca kaw fondation ba lépp rek mu delloo ko fam nekkoon sunu boroom dekkal ci moom la nga xam ne dafa mel ne dañ koo rayoon ci diine ak maarifa ngir sàggane gu ko nit ñi sàggane woon sunu boroom yeesalaat lépp ci loxoom dal di koy wàcce ci ñoom ñaar barab bu kawe ak manzile bu kawe wàccuwaay bu kawe sëñ Bachiru ne zaaka al imaamu al azim alladi malaa ad-dunya zikran jamila kooku mooy imaam ju mag ja nga xam ne feesal na adduna ak tur wu rafet ak melawu màgg moom nga xam ne dawal na ca kërug àllaaxiraam yool bu baree bari ak jëf ju ñu gërëm ba mujj na fuñ ne sëriñ bu mag bi ci ñooñ der bu ñuul kenn du xaccoog moom tur woowu ci xel yi da nga xamee ne kenn du xaccoog moom a Cheikhul Xadim ca kaw pay ba te suufit kenn du fi xaccoog moom turu sëriñ bu mag bi fuñ ko xamee ñépp xam ne Sëriñ Tuubaa dañu wax
mu ne mbir moomu nag dem na ba gëlëm loo boroom xel yi ñi nga xam ne sax bokkuñ ci lislaam ñi nga xam ne boroomi xel lañu di boroomi xam-xam di ay jullit ñoom am na ci ñoo xam dañuy jéem a yuqamti ko ngir yër jagle yooyu sëñ Tuubaa am di jagle yu ràññi ko yooyu lan moo ko bëgg a xam lan la ak soobam gu kawe googu nga xam ne ci la tiime ci la féetee kaw ña ko jiitu woon ak ñamu jamonoon teel ñëpp. sëñ Bachiru ne xemmemteef bi nag yóbbu na ma ci ma wuyu càkkuteefi koo xam ne mënumaa wuuteeg moom am na koo xam ne xawma nu ma koy def daal mënumaa wuuteeg moom lim sàkku ci man jóg naa ngir jëm ca mi ngi junj ki nga xam ne moo sàkku ci moom mu bindub téere ci sëñ Tuubaa mu ne ci tër ay jumla ci lenn li nga xam ne ràññekoo na ci njëlbéen ak sosoom ci jikko yu kawe yitte ju kawe gis-gis bu jub ak xalaat bu xóot ak pas-pas bu dëgër ba mel ne weñ gu ñuul muy iraada ak xeeb gu mu xeeb képp koo xam ne bokkul ak moom ci lii mu nekk ci lii mu nekk gannaaw bu ko wóoree ne moom sëñ Tuubaa lii mu nekk muy dëgg ku ca nekkul rek loo mën a nekk du ko faale day mel ne da koo xeeb loolu la koy firndeel mooy digganteem ak niti àdduna yi nam taa doxal ak ñoom te dana ñëw ci kanam insha allah mu ne muy mbir yu kawe di jikko yu rafet yoo xam ne ca la moomee xooli ñaari way juróom ñu sopp ko lool ak jege ñaaleem ci njëlbéen ak xoli ñi ko xam ñëpp ci ñi des ci aw nitam ak képp koo xam ne am na tawfeexi dajeek moom ñoom ñëpp dañ koy bëgg ba amuñu sago ci moom ci ñi nga xam ne ñoo ko mag ci yaat ak ñoo xam ne sax ñoo ko gën a yàgg ci jataayu kilifteefu adduna ak kilifteefu diine ndax bu dee wàllu kilifteef ñoo ko ci gën a yàgg waaye ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa dafa dem ba moom seeni xol ñu sopp ko lool ngir meloom yu am solo yi mu ne siiw na ci lool nag la aw turam siiwee te booba sax gone la gu nekk ci wetu way juróom wu góor wi di Maam Mor Anta Sali mu ne amul kenn kuy jaxasoog moom Sëñ Tuubaa lu dul bu Sëñ Tuubaa dana ko gën a doy ngir li mu gis ci moom boo koy dégg ba jaxasoog moom rek da ngay gis ci moom far lu la gën a doy la nga doon dégg ba kooku sax du mujj mën a moom boppam lu dul bu day wommatu topp ko doonub taalibeem mel ci moom noo xam day mel ne musta am lu muy bëgg moom waa ji noonu la ñëpp mujj mel ci sëñ bi mu ne ci lii nag ci la màggate ña ko topp itam ci loo yoon woowu rek lañu jaar ci la leen jaarale ca lañu jaar mu ne loolu dañu di dolli ko ba muur gox yi diggante ci koo xam ne gis na ko mbiram wóor ko mu sóobu ànd ak moom ak koo xam ne gisu ko waaye da koo dégg gu wóor dégg ay mbiram lu bare bari gisu ko waaye jële na ci ku jële ci moom maanaam jàpp ci sëñ bi mu ne amul kenn ku jaxasoog moom ci njëlbeenu feeñam ba ci mujjam lu dul bu tiitaange dana ko jàpp ci moom maanaam lu mel nag jaaxle ci loolu nag yàlla xam ci li nga xam ne feeñ na ci firnde ay mbiram ak dëgguk la nga xam ne ca la nekk moom sëriñ bi ak jàppam gu dëgër ga mu jàpp ci imaanam ngëmam yàlla nga xam ne dara mënu koo yëngal ak yanu ga mu mën a yanu lépp loo xam ne coonay diine dana ko indi diineem lépp lu mu laaj ci coono rek Sëñ Tuubaa loolu dana ko jaral mu mën koo yanu gis nga li mu daj ci diine ku ne gis na ko dégg na ko mu ne ak labal ga mu labal ay waxtoom yëpp ci istiqaama maanaam jeexal takk ay waxtoom ci sax ci jub topp yàlla gu mat ci diggante ay warteefam ak i mandubaatam maanaam ay la ya nga xam ne dañ koo sopp ci moom gàll luñ ko muy warteef waaye luñ soppal lépp rek muy jeexal ay waxtoom di ko sàkkoo ngërëmul yàlla ak dëddu gu mu dëddu ci lu dul moom dëddu gu wér nag nga xam ne tëreef na ko ci jikkoom sëñ Bachiru ne dafa mel na daal sëriñ bi dañ koo bind mu nekk kiimaan ci dëgg lislaam ak dëgg makaarimul axlaaq di jikko yu rafet mu ñëw nag gën koo xamle sëñ Bachiru ne huwa cheikhu Ahmadu Bamba ibnu Muhammad ibni Habibillah ibni Muhammadil Xayr mu ne kooku ma Cheikh Ahmad Bamba doomi Muhammad di Maam Mor Anta Sali doomi Habibullah di Maam Balla Aysa doomi Muhammadul Xayri di Maam Maaram
li nga xam ne moo wàccoon jolof jolof googu nga xam ne mooy cosaanul réewi wolof ni ki ko boroom xam-xam ba sant Buso wérale dëggale di Mbàkke ibnu Muhammad di Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne mooy boroom xam-xamub réew mi di ubbikatub réew mi aalimul baladi wa mufti noonu la ko melale ci boroom xam-xam nga xam ne ku ràññeeko woon la ci xam-xam ci réew mi ku ràññeeko woon la ci ku mën a ubbee ku am lu la jaaxal ci lislaam boo ñëwee mu ubbi la sëñ Bachiru ne sëñ Tuubaa mi ngi seen jamonoy 1224 ci ati gàddaay yi danañ koy tolloo rek 1853 ci ati tubaab yi mu ne baayam Muhammad ibn Habibullah moomu di Maam Mor Anta Sali boroom xam-xam la woon bu dégg fiq xam-xamub diine waaye bu yewwu itam jullit ñi gërëmoon nañu d'accordoon nañu ci mu nekk seen imaam buur yu ndaw yeeg yu mag yépp sopp ko lool ngir lañu wóorlu cib xam-xamam da nga xam ne gis nañ ko mu wóor leen cib xam-xamam ak sàmmoom moom Maam Mor Anta Sali ak lañu xam ci moom ci dëggug aw làmmiñam ak jubug ab ateem dëgg gu mu dëggu daal ak sàmm gu mu sàmm ab xam-xamam bu wóor lañ ca xam mu doy leen moo tax ñoom ñëpp ñu nangoo woon mu nekk seen imaam jullit ñi mu ne moom moomu di waajuram wu di Maam Mor Anta Sali cosaanam mooy Bawol ci dëkk bu ñu wax Mbàkke gi nga xam ne maamam nga xam ne mooy waajuru baayam Habibullah di maamam Muhammad di Maam Maaram nga xam ne moo jur Maam Balla Aysa moo ko dogaloon lenn ci ay doomam moom nag ka ko dogaloon mooy dammel yu ñuy wax Amari Ngoone doon buuru Kajoor ak Bawol nga xam ne dafa bëggoon lool boroom xam-xam yeeg nit ñu baax ñi moom dammel jooju daana leen muñal di leen nangul loo xam ne néew nekku leen koy nangul saa bu ko boroom xam-xam gënee sori gën koo mere gën koo bañ boroom xam-xam yi daa mel ci caddo yi gën koo mën a daw moom ci jàpp gën a mën a daw jaxasoog moom mooy muy gën a xër ci jege leen di gën a xër ci dalal seen xel moom Amari Ngoone noonu la meloon ci boroom xam-xam yi luñ ko gën a bëgg a luñ ko gën a bañ gën koo daw rek gën a moytu jaxasoog moom rek muy gën a xër ci jege leen gën a xër ci dalal seen xel mu ne seen néeg boobu nag di néegu paaleen néeg bu yàgg la ci nguur néeg bu mag la yilif nañu nguur Kajoor ak Bawal lu baree bari wéetu nañu nguur gi lu ëpp lu mat téeméeri at ak ñeent fukk yoo xam ne at yu néew rek la ñuy ñàkk nguur gi nga xam ne yenn néeg yu yàgg yi ñoo leen ciy not ndax seen néeg boobu néeg bu yàgg la ci néegu imaara wàllu buur ci diggante ñaar réew yooyu di Kajoor ak Bawol waaye ñoom nag ñoo gën a yaatu nguur ñoo gën a takku itam politique moom seen néeg boobu néegu paaleen boobu te ak am nañu maandu itam ka jëkka doon buur ci ñoom mooy Lat Sukaabe ka mujj ca ñoom mooy Sàmba Lawbe Faal mi nga xam ne nasaraan yi ñoo ko faloon ci njëlbeenu seenu not réew mi gannaaw bi ñu rey ko ngir wuute goo xam ne amoon na ci seen digganteem ak ñoom tubaab yi ci njëlbeenu seekalu fukk ak ñeent gannaaw bi lañu jël ci njabootam fal ko mu wuutu ko sëñ Basiiru ne lii ñuy wax nii sax taxut ñuy bind waaye dañ koy indi fii rek ngir li nga xam ne dana gaar ci tudd li nga xam ne dana aju ci politiku réew mi te mu am relation ak siirab way juru sëriñ bi di Maam Mor Anta Sali ngir takku goo xam ne ab atteem takku na ko ci loolu tegu na ko ci kaw loolu ab atteem ndax dafa am alaaq mu amoon ak buurub Kajoor boobu te it dana gaarit ci siirab sëriñ bi loo xam ne dana aju ci loolu moo tax ñu koy indi ngir nga gën koo mën a xam boo ca agsee mu ne sëriñ bi ak nga mën a xam sëriñ bi naka la daa tare lool ci ñoom buur yooyu ci caddo yi ak dëgër gu muy dëgër lool ci digganteem ak ñoom nga xam ne ak diis gan la leen daa woon akuk dëgër ñun lool la leen daa woon waaye ci safaanob lam daa woon jullit ñi moom ak nooy la leen daa woon loolu nag mooy melaw ñooñ yàlla alquran daf ne azillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin
dañuy dëgër lool ci kanamu yéefar yi waaye nooy nepp nag dañuy nooy nepp ci seen diggante ak jullit ñi waaye dañuy dëgër lool nag ci kanamu yéefar yi noonu mooy melaw jullit loolu moo doon melaw Sëñ Tuubaa kon xaaj bi mënees na koo tënk fii jox leen daje ci xaaj bi ci topp insha allahu taala wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh